Élite Santé, EBS et Bébé Taille vous offrent votre émission Café Week-end. amis internautes nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñi am mbégte kontaante ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi xarit ñi am kontaante bu baax a baax ñëw yéen seen émission Café Week-end comme ni ngeen ko xamee saa su nekk ndaxte Café Week-end lañu wax ba tax na xam naa yi ñi may seetaan waxtu yi yéen a ngi teg seen kaasu café di ko naan ba tax na ñuy jaajëfal bu baax a baax internautes yi nga xamante ni saa su nekk dañuy topp seen émission bi nga xamante ni chaque samedi lay daw muy Café Week-end ndaxte ñuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni vraiment ñu ngi envoyé seen ay commentaires di jaajëfal également bu baax a baax ñi nga xamante ni ñu ngi si woo téléphone ak ñi nga xamante ni vraiment saa su nekk gis nañ message yi nga xamante ni ñu koy envoyé ñu am mbégte bu baax a baax di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Ly Mamadou Ly ak Kadia Ly ak ki nga xamante ne moom mooy ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa cité police waaye di nuyu également mbokk yi xarit ki nga xamante ne moom mooy Samba Ba depuis Paris ak ki nga xamante ne moom mooy Delia Ly ak Mariem Ly ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mbacke Fall chéri Dieynaba Ly ñoo ñëpp dañ leen nuyu di leen ziar baax ndaxte comme ni ngeen ko xamee Café Week-end lañu wax ba tax na comme émission bi émission la bi nga xamante ni yaa na ñi nga xamante ne ñooy diaspora bi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ba tax na ñuy duggaat Brésil di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Adama moom aussi day topp émission bi nga xamante ne moom mooy Café Week-end ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu daal ñëpp ñi nga xamante ne waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel mbokk yi xarit yi tey nag dañoo am édition spéciale bi nga xamante ni dañoo dugg si biir Jaxaay ndaxte macha allah Jaxaay dafa bokk ci commune yi nga xamante ni commune yu am solo la fii ci département bu Kër Massar ndaxte comme ni ngeen ko xamee tey dañoo ñëw seet si ki nga xamante ni macha allah mën nañu wax ni bu ñu xoolee ci âge ndaw la mais comme ni ñu ko xamee léegi parce que yaakaar naa gis nañu actuellement ni yàlla dafa def ñi nga xamante ne ñoom ñooy maire yi mën nañu wax ni bëri na ci ñi nga xamante ni léegi ndaw yi ñoo ko yor te loolu dafa am solo ci réew ba tax na tey nag ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Diané moom lañ tey seet si tey seen biir émission Café Week-end bokk ci taxawu Sénégal ndaxte bu ñu nee taxawu Sénégal ñëpp seen xel dina dem ci ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall mais également bokk ci Yewwi Askan Wi ndaxte ñiy def liggéey bu am solo bu ñu nee Yewwi Askan Wi aussi tamit dinañ ni mouvement bi nga xamante ni gis nañ actuellement ni ñu ngi def lu am solo fii ci Sénégal tey nag boo ko xarit ci biir Jaxaay lañ dugg si comme ni ma leen ko waxee ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci tolluwaayu Jaxaay ndaxte Jaxaay dafa nekk tey commune bi nga xamante ni yàlla dafa am solo trop ci région de Dakar ndaxte bu ñu waxee plan de Jaxaay ñu si bëri seen xel dina am ci lu ñuy dem ba tax na tey bokk na ci li ñuy waxtaan ak moom ci tolluwaay Jaxaay li ñuy def nag boo koy xarit mooy damay nuyu rek sama gars yi nga xamante ne saa su nekk ñoom laay àndal si émission bi di Café Week-end ñu nuyoo su ko defee nag ñu ñëw ci monsieur le maire El Hadj maa ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax. merci Dap maa ngi lay fay di am mbégte ak kontaante rawatina suñu internautes yi nga xamante ne ñooy siitu IM Télé International Média TV tey nag ñu am mbégte daal di dalal tey monsieur le maire Abdou Aziz Diané comme ni ko waxee ñu ñëw fii nag ci Jaxaay Jaxaay nag nekk commune boo xamante ni Kër Massar dafa doon jooy pour moom boppam nekk département boo xamante ni bu bees la moom tamit tey buñ ko doon évaluer dañu naan bi Kër Massar nekkee département ba pare kan moo njëkk a nekk maire Jaxaay ci département bu Kër Massar dañ naan la Abdou Aziz Diané la te aussi tamit daan nañ ko gis ci mouvement yi moo xam nawetaan la ak association nga gis ko mu nekk ndaw bu yëngoo ak aussi nga gis ko mu am dal da ngay dégg sax maire yi léeg-léeg bu ñu toogee dañ naan mooy oustaazu maire yi parce que à chaque fois ni nga ko gisee mu actif noonu tamit la mën a nekk loo xamante ni mën na la wan yar mais tamit boo ko laalee rek mu nekk koo xamante ni dafay yëngu foog naa émission bi tey mën nañ ci développer lu bëree monsieur le maire ñu ngi lay ndokkale bu baax a baax ñu leen di ziar leen nuyu bu baax waaw balaa nga ñëw ci monsieur le maire El Hadj damay bàyyi rek monsieur le maire xam naa nañ si après damay bàyyi rek nga xamante ne moom mooy 01 mu xam naa El Hadj monsieur le maire préparé de El Hadj yaram dafa tàng de dem na attaqué de
Véro maa ngi nuyu dem bi bu baax a baax. comme d'habitude rek comme ni ñu koy defee saa su nekk ñuy nuyu ami internet yi ñuy seetaan si IMTV TV comme ni ma koy waxee saa su nekk rek ñuy nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn. tey nag comme ni ko daan waxee ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Jaxaay ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy maire Jaxaay nekk Abdoul Aziz Diané ñu lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax waaye foofu laa jaar di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa dalal jàmm ki ci mel ni Fatou Touré maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne rek moo nekk dalal jàmm bàyyiwuma kenn rawatina ki nga xamante ne moo di le brancardier du peuple muy ki nga xamante ne moom moo nekk fi nga xamante ne moom moo di service gynéco obstétrical may nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di wax daam ba ci kanam rek incha allah ci question yi comme ni ñu koy defee saa su nekk merci. merci beaucoup mbokk yi xarit ñaa moom mooy Véro macha allah gis ngeen nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def na ko waaye fëri yaar naa tey internet yi xam naa ni dinañ wax ni tey ndekki nga maa ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax. maa ngi lay fay daam di nuyu également sama collaborateur yi di nuyu monsieur le maire Abdoul Aziz Diané di nuyu ami internet yi di leen wax ni saa su nekk rek seen safoo mooy suñu doole ba ci kanam incha allah. merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee nag comme ni ma ko waxee sama introduction ndaxte tey ki nga xamante ni moom moo ñu dalal fii tey si Jaxaay nekk ki nga xamante ni moom mooy monsieur le maire ni ñuy def rek balaa ñoo dugg ci question yi dañ koy bàyyi rek mu nuyoog internautes yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel saa su nekk ci waxtu bi monsieur le maire ñu ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax ci dalal bi. di leen fay di nuyu mbokk internet yëpp rawatina ñi nga xam ne ñooy suivre IMTV International Media TV di nuyu également mbokki waa Jaxaay Parcelles parce que tey yéen a ma seet fii dans notre très chère commune bi nag damay jox précision toujours ne leen commune bi Jaxaay Parcelles la tudd dëgg la nag turu Jaxaay bi moom yóbbaale na li ci des yëpp ndax mu ngi njëkkoon tudd Jaxaay Parcelles Ñàkkurab suite au dernier redécoupage du 28 mai 2021 Ñàkkurab dem donc mu des Daaru Cubb aussi dem mu des li des ci commune bi état bi tuddee ko la commune de Jaxaay Parcelles donc di leen nuyu di leen ziar di am contentement loolu nag ci li ngeen ñëw fekk suñu parce que ñun ñëpp dañoo dénk te li ñu dénk dañu war de temps en temps di rendre compte te lu mel ni day permettre nga exprimer wu joxe information pour mën a wax ak askan bi maa leen di jaajëfal bu baax. merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek ndaxte El Hadj Cissé gis ngeen balaa gars yi di nuyoo sax gis ngeen ko moom attaqué nag ki nga xam ne moom monsieur le maire di ko laaj ay question mais dama lay bàyyi rek El Hadj allez-y nga ñëw ak monsieur le maire. merci Dame maa ngi nuyu naataango yëpp Véro aussi fëri monsieur le maire du lay ndokkale comme ni ñu ko waxee léegi ci responsabilité bi nga xamante ni yàlla soxla la ko di ñaan nag mu diis nga gën ko mën a yanu Jaxaay dafa bokk ci communes yi nga xamante ni tey ci 6 communes yu Kër Massar nag nekk 46e département bi ñu ko defee département Jaxaay lan la département bi yokk ci moom monsieur le maire. bon départementalisation bi bu ñu jëlee spécifiquement Jaxaay Parcelles yokku wu ci la commune daf ciy rétrécir ndax pour ñu mën a jógee département bu Rufisque ñu tagguñu ñu ñëw wax naa ko sànq bi may nuyoo on a perdu pratiquement nos 2 grandes réserves foncières en l'occurrence Daaru Cubb ñu tagg ko yóbbu ko Sangalkam dagg Ñàkkurab yóbbu ko Tivaouane Peulh par conséquent bu fekkee tontu naa ci sa question ci wàllu yokkute sur le plan superficie Jaxaay dafa gën a wàññeeku kon ñun dañ cee perte mais quand même ñu depuis bi ñu nekkee Jaxaay jógee dans la grande banlieue de Dakar Pikine Guédiawaye ñu toxal ñu fii ñëpp mbébatoon nañ et puis xamoon nañ ne fii ak dayoo bi mu am day nekk commune et que bu nekkee commune li gënoon rafet mooy mu jokkoo ci Kër Massar ndax moo gën a jege moo gënoon ñu jokkoo ci Sangalkam bon Tëngéej aussi soriwuñu mais ñëpp dañu gis ne naturellement bokkoon Kër Massar mooy li gën parce que gestion de proximité bu ma jëlee benn exemple rek fii ñi fi yeewoo Jaxaay la plupart dañuy xëy liggéey te bu ñuy liggéey fii la ñu am dem Kër Massar donc très rare ñuy xëy di jàppal donc yooyu raison tax na ba sur le plan yokkute foofu sentir nañ ci suñu bopp et puis aussi gestion de proximité comme ni nga ko xam ne nous sommes 6 communes lu ñu ci def rek dañ lay gën a concerné dañ lay gën a déglu dañ lay gën a laaj je ne dirais pas que ba ñuy nekk Tëngéej kenn lu ñu laaj mais xam nga 12 communes dans un département mënoo ko comparer ak 6 communes dans un département donc ci découpage boobu ak départementalisation bu Kër Massar gañ bii perte bii la ndax àdduna moom mënoo am lépp donc loolu laa ci amul léegi ñu gis la yaa ngi nekkoon ci benn campagne boo xamante ne bu metti la ñi fi nekkoon gis nga ni tey parti au pouvoir tuur nañ fi xaalis naka nga def ba maire bi waa Jaxaay am kóolute teg ko sa loxo. waaw c'est par des concours de circonstances xam nga ñun ñëpp ay aji ngëm lañ ndax boo jëlee dëkk bu mel ne Sénégal
wa ilaa ñu ci bëri ay jullit lañu mais am na ci ñoo xam ne ci waa jàngu bi lañ ay catholique lañ mais ñun ñëpp yàlla lañ gëm ñun ñi nga xam ne nag yàlla lañ gëm dañu gëm ne yàlla mooy fal waaw fal ci yàlla la te ki yàlla di fal toujours ci ay concours de circonstances da koy jaaree toujours donc yàlla dogaloon na li gën a am solo ci suñu panier yi c'est le fait que ñu jox askan wi ñuy fal seen maire directement ce qu'on appelle le suffrage universel direct gis nga loolu dafa peser sur la balance bëri na de jeunes maires bëri na sax ay maires yu ñu fal loolu moo leen fal askan wi di décider suñu bopp loolu bu fekkoon ne commencé woon nañ ko depuis les années 60 Sénégal weesu na fii ndax maire bu nu fal boo liggéeyul bu beneen yoon te askan wi du la fa tegaat wala keneen bu bëggee doon maire dina liggéeyal askan wi donc loolu lu am solo la bokkoon na li tax ma fal la coalition aussi Yewwi Askan Wi c'est une très bonne coalition c'est des leaders yoo xam ne ku ci ne mënoon nga demal sa bopp nga toog ci say intérêt nangoo bokk ak sa nawle mu nekk une grande coalition que les Sénégalais ont beaucoup apprécié ba Sénégalais ñoo bëggu loolu léegi ànd yooyu parce que les Sénégalais savent lire entre les lignes le peuple nous avons un peuple souverain très intelligent donc Yewwi bu mu juddoo yàlla dimbali ñu bokk ci nekk fi candidat déjà on était un peu en avance loolu itam ci concours de circonstances yi la beneen bi aussi mooy suñu image bonul Jaxaay ku ñu fi xam fii boo doxantoo boo nee jaane lu set lu rafet lañ may seddeel loolu nag sutura yàlla la yàlla moo suturaal jaam bi mais vraiment sa image bu rafet rek la ñëpp di gis donc j'avais une très bonne image dans la commune te ni nga ko waxee ci présentation bi c'était dans les mouvements associatifs maa ngi doon sonn lu mu bon Jaxaay nga xam ne kii kat di daw te yorul benn ndombal tànk amaana buñ ko dénkee Jaxaay mu dem les quelques responsabilités que j'avais au niveau de la case des tout-petits wala ci wàllu nawetaan bi muy ASC muy zone muy au niveau de l'ODCAV lu ñu ma ci dénk dama ci daan góorgóorlu donc image boobu bokk na ci li jox confiance ñenn ñi. mais ndaw ñi bi nga jëlee maire bi léegi nan nga def ak ñoom. la jeunesse mais man xam nga ñun demoon nañ ba fii ñu ne man je suis un candidat de la jeunesse ndaw ñëw ma topp bon mais ñun dès le départ xamoon nañ parce que psychologiquement bien sociétalement boo xoolee Sénégal xam nga dañ ne mag ñi ñooy fal mais kër goo dugg ñaata mag a fi ne benn wala ñaar maximum ñaata jeunes ñoo fa ne la population électorale du Sénégal est devenue jeune donc il faut way politique yi bàyyi ci xel bu baax donc man j'étais le candidat des jeunes mais j'étais le candidat de tout le monde nan laa def ak jeunes yi mooy j'ai pris des actes forts j'ai nommé un chef de cabinet parce que nous sommes dans une mairie bu nga xam ne chef de cabinet la ñu war a am sama chef de cabinet il est très jeune amul 35 ans pour delloo c'était une manière de delloo jukkal jeunes yi pour wan leen ne ni population amee confiance fal ma nekk maire noonu laa amee confiance xëcc benn jeune mu nekk suma wet mu nekk suma chef de cabinet ensuite tous les recrutements yi nga xam ne amoon nañ possibilité def ko bon gré mal gré vu les difficultés que nous rencontrons c'est des jeunes qu'on a recrutés donc jeunes yooyu ba tey ñi ngi liggéey ak ñoom ñi ngi am ay plan d'organisation ak ñoom xëy na peut-être dina am ay questions yu dugg foofu à travers les bourses et autres donc jeunesse bi moom à la couleur on ne peut jamais leur tourner le dos ndaxte loolu bokkul ci suñuy credo bokkul ci koo xam ne da nga bëgg a tabax ak commune voilà. kontaan na delluwaat kàddu gi. waaw merci beaucoup mbokk yi xarit da ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ne monsieur le maire wax na ko waaye damay ñëw rek ci Véro. d'accord monsieur le maire ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax dégg nañ kàddu yi macha allah am na solo léegi nag d'après li nga xamante ne Cissé wax na la ko nga expliqué ni ko ci commune bi nga xamante ne moom moo di commune Jaxaay Parcelles léegi ban bilan nga ñu mën a andil ci 1 an yi nga xamante ne def nga ko ci mairie bi. bilan exact. bon bilan bi ça tourne autour de plusieurs points. C'est vrai que ñun bu ñu falee le 23 au soir du 23 janvier 2022. On nous a installé le 9 février 2022 donc boo xoolee defagum nañ 1 an ba tegal ay jours. donc boo jëlee ci 9 domaines de compétence fu ci nekk jéem nañ malgré les difficultés il y a beaucoup de difficultés à Jaxaay am na yu ma souligné sànq vu le redécoupage boo jëlee par exemple ci wàllu éducation moment bi ñu fi toog nii di wax commencé nañ 2 blocs de salles de classe yoo xam ne daanaka léegi mu pare à l'unité 16 ak bloc sanitaire ci site la bu nga xam ne nii population bi dañoo cotiser woon am fa benn classe CI benn mécène tabaxal leen benn classe pour mu nekk CP
ñu ñëwee ak marché yi ñu commencé travailler ñu def fa 2 blocs sanitaires 2 blocs de classe plutôt ak benn bloc sanitaire. am nañ fi aussi benn école franco-arabe boobu actuellement entrepreneur bi ma nga fa avec 2 salles de classe ak beneen bloc sanitaire. donc yooyu mooy école yi nga xam ne nii te école franco-arabe bi école franco-arabe publique la c'est à l'unité 13 des Parcelles Assainies de Jaxaay. Éducation aussi comme ni ñu ko daan defee toujours fourniture scolaire yi ñu ngi ci mais il y a eu beaucoup de blocage au niveau du trésor. daara yi aussi boole nañ leen ci sur le plan scolaire parce que boo waxee éducation rek laal nga école française mais aussi laal nga daara yi. donc ci éducation ba moment bi may wax nii il y a d'autres programmes qu'on est en train de développer avec les écoles. parce que suñu écoles yi yu ci bëri aussi mbënd mi daf leen xaw a sonal. des programmes de pavage et autres yoo xam ne génnegul mais ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom. boo demee école 21 bi y a une ONG boo xam ne moo koy murer actuellement l'ONG là avait daf ko manqué woon 1,5 million dans le budget mairie bi moo génn ci gafakaam 1,5 million jox leen. ça veut dire que da ngeen am ay partenariats. waaw on a beaucoup de partenaires. donc il y a benn ONG de la place là je ne veux pas faire de publicité. ñoom moo ñëw sur la base d'une convention bu ñu signé. conseil municipal délibéré ko autorité de l'État approuvé ko convention boobu moo jur ñoom ay médecins ay fajkat di fi ñëw. di ñu jàppale ci wàllu wér-gu-yaram waaye itam di ñu jàppale ci wàllu éducation. ñi songee ñëw bi mu am lu leen manqué ñu jënd suñu gàffaka 1,5 million moo tali leen. donc éducation am na lu ñu ci def. santé aussi def nañ ci dara ndax ONG boobu ma la wax séjourné nañ fi pendant 15 jours. nekk ci poste de santé cité gendarmerie dafa liggéey. organisé nañ fii au niveau de cette mairie journée de don de sang boo xam ne maa njëkk a ñëw joxe. yeneen conseil yeneen adjoint maire ñëpp ñëw joxe ça ce fut une réussite. avec le poste de santé de Jaxaay organisé nañ fi vaccination Covid. mu démarré temps yi nga commencé jógaat defoon nañ fi beneen 3e dose de vaccin ñëpp ñu fekk ko. Et sur le plan santé également, la dernière semaine du mois de décembre, notamment 27, 28, 29, 30, on a organisé ce qu'on appelle les festivals de Jaxaay. Et le festival de Jaxaay là, il y avait 3 jours d'affilée de consultation gratuite, où tout était gratuit. Puis lañ ko defee devant la mairie, il y avait l'arsenal et tout. Ça nous a coûté des millions sur le plan sanitaire, mais quand même la santé n'a pas de prix. verre yi ña fa ñëw consulter leen ko may. garab yi ña fa ñëw consulter leen ko may. il y avait aucun franc à débourser. 3 jours d'affilée dañ dem ba 3e jour bi la population là ne continue mais toute chose a une fin. donc sur le plan santé ñu ngi ciy góorgóorlu def nañ ci lu ñu mën. sur le plan urbanisme environnement xam nga Jaxaay bënn bi daf ko sonal. bënn bi daf ko sonal. nous sommes dans une commune fortement impactée par les pluies. di ci profiter sax ci émission bi di lancer à l'État di lancer à tous les partenaires. Jaxaay commune bi ubbeeku la. vraiment ku ñu mën a ñëw jàppale ñu ci mbënn bi parce que mbënn dafa nekk gestion bu xaw a diis mais ñun bi ñuy soog a jot mairie bi dafa am dañu trouvé woon benn mairie bi nga xam ne sur le plan administration dafa desoon lu bari donc il fallait réorganiser l'administration municipale bokk na ci benn bànqaas bu ñu tegoon muy les services techniques communaux amuñu ko woon. bi ñu ñëwee dañu installé le service technique communal. service technique communal boobu bu du woon moom tey dina gën a ñaaw c'est vrai état mi ngi ñuy jàppale à travers l'ADM le COLIGEP. COLIGEP bi participer na sonn nañ trop parce que COLIGEP bi c'est les membres de la communauté mais membre service technique communaux yooyu tey ak électropompe yi ñu jotoon a jënd. parce que à l'espace de 2 mois rek on était parti de 0 électropompe fekkuñu fi dara ci pompe mais on est parti de 0 jusqu'à avoir 10 électropompes yoo xam ne nii c'est des électropompes yu daw courant 380 220. en plus également amoon nañ 2 motopompes yoo xam ne patrimoine commune bi la tey service technique bi ñu ngi ciy liggéey te ba tey bi may wax ni 3 sites ba léegi service technique ñu ngi fa di intervenir notamment lébu gi bokkul ci ñun mais ci pratiquement ci Jaxaay la bokk. boo fa demee di nga fekk benn électropompe lii sa Jaxaay am na électropompe bu fa nekk service technique di ko surveiller mu dem ci 2 voies yi donc ak au niveau de l'unité 14 lu musul am ren ci nawet am na ci Parcelles Assainies yi les habitants des Parcelles Assainies de Jaxaay sont là et peuvent m'écouter muy lan ndox dafa daan nekk ay ati at man dans le cadre du mouvement navétane dem naa fa intervention avec les ASC ba tàyyi année yi passé mais ren y a beaucoup de sites dans les Parcelles Assainies fekkutuñ fa dara
dëgg la nag inondation moom xeex ak moom c'est pas facile. boo demee tey Jaxaay 1 la fa nekk ak lycée bu plan Jaxaay jàpp case des tout petits bi jàpp 12B 11A c'est très difficile jàpp lébu gi. donc vraiment mu nekk lu doy waar sur le plan environnemental sur le plan cadre de vie. ci wàllu aussi environnement maanaam électrification bi ñuy yegg si fii dañu fekkoon défection bu doy waar Jaxaay était noir. commencé nañ nag di ci liggéey ndànk-ndànk ci wàllu électricité bi mun naa ne actuellement fi ma toog nii ñetti phase la bu njëkk bi mooy Tali Promoville bi nga xam ne c'est une entreprise malienne moo koy liggéey ñoom ci seen cahier de charge dañ ci fekk électrification bi ñoom ñoo waroon defar ñoo war a électrifier ñoo war a def li ñuy tuddee reboisement donc accompagner leen pressé leen ba commencé nañ samp massif yi ñu ngi ñëw ku fa romb di nga gis ñuy samp massif ñu ngi gas temps yi pour dugal fii mu des maintenant les grandes artères ñu dañ ci liggéey ak ANER agence nationale de l'énergie renouvelable qui est des énergies renouvelables ñëw nañ fi def nañ ci plusieurs séances sur le terrain l'agence a promis d'électrifier toutes les grandes artères de Jaxaay en tout cas loolu lañu fa jëlee moi-même je suis parti les rencontrer plusieurs fois au niveau de leur agence maintenant ci biir quartier yi maintenant service technique bi ma la wax à l'heure où je vous parle poste courant yi fi nekk yépp teg nañ fa ce qu'on appelle un coffret boo xam ne minuterie la mais quand tu dois intervenir dans le réseau à grande échelle da nga war a am autorisation de la Sénélec on a écrit au DG de la Sénélec mu ngi koy suivre par voie hiérarchique notamment le chef d'agence de cette Sénélec jox naa ko décharger lettre bi mu ma koy toppal parce que une mairie warul jóg rek def ci loo xam ne nii dafay am erreur mais terewul ñun poste yi moom à l'heure où je vous parle yépp coffre yi placé nañ ko c'est à peu près 20 postes yoo xam ne def nañ ko am na aussi lu mu fàtte ci bilan bi sur le plan éducation mooy jàppale bu ñu jàppale la jeunesse comme nga sama waaye doon ma ko laajee sànq les bourses plus de 100 bourses joxe nañ ko ren avec les instituts de formation yi nekk tout autour bourses yi ñun ñëpp xam nañ ne muy demee l'étudiant s'engage avec sa famille à payer l'inscription parce que nit ki boobu mbir boo ko bëggee non mais daf la koy jaral étudiants yi yow yaay fay sa inscription la mairie a pris entièrement les mensualités donc c'est des bourses entières donc avec beaucoup d'instituts bu nu ma leen bu ma ko limee damay publicité mais tout autour du département génn ñu nag département parce que ñun dañ ne étudiant bi ngay jàppale dañu jàpp ne c'est un cas social mënuloo jàppale un cas social jox ko loo xam ne ni day dem di jàngee Dakar nan lay passé nan fan lay lekk fan lay fanaan moo tax ñun dañu encourager ce qu'on appelle le département de Kër Massar buñ ko génn parce que socialement quand l'individu diminue nga fayal ko sa mensualité waroo ko yóbbu fa sori mais ba tey nii sax ñu ngi ci ba tey ci wàllu woowu ñu ngi ci avec une convention qu'on a signée avec des Italiens le 23 la war a démarrer suba pour deuxième vague moo xam ne dañuy def des cours en ligne pour la langue italienne après le Ramadan dañuy def ay formation c'est dans le volet de la lutte contre l'immigration clandestine parce que ñooñu bu ñu jàngee la langue italienne am métier parmi le groupe dinañ am nañu ci sélectionné yóbbu leen donc sur le plan éducation côté boobu aussi sonn nañ ci trop ren ci remercier toutes les commissions ak tout le personnel de la mairie bi nga xam ne ni ñu ngi ciy yëngu di ci góorgóorlu dégg bëccëg suba ngoon le volet formation aussi ñu sonn nañ ci gaa parce que même le personnel de cette mairie et des conseils municipaux sont en train d'être formés dans des écoles de formation selon un partenariat ou bien une convention yi ñuy signé ak école yi après da nga leen di fay suivant des mandats yi jaar au trésor mu am traçabilité donc bëri na sama bilan ci wàllu jigéen ñi def nañ ci lu bëri parce que nous avons ce qu'on appelle une commission entrepreneuriat féminin ñoo xam ne ni ñu ngi liggéey avec les GIE ñu liggéey aussi avec Sénégal Service parce que les institutions yi fi état teg non ñun maire yi dañu war a liggéey ak ñoom sinon doo dem wala difficilement ngay dem donc Sénégal Service suivi GIE yi defal na ci lu bëri ñu liggéey nañ ci am ñoom c'est l'occasion de remercier Philippe Semedo de Sénégal Service parce qu'il fait un travail remarquable dans le département donc man c'est un proche collaborateur sur le plan social toujours également ci jigéen ñi am na ay subventions yu nga xam ne commission entrepreneuriat féminin commencé na ko mais daf koy tourner surtout vers du matériel c'est pas en espèces mais en nature sax dañuy am benn partenaire mën nañu jox des produits à des prix très raisonnables ñu jël ko jox ko groupement féminin yi ñoom ñu jaay ko seen biir
am tuuti bénéfice parce que soxna yi dañuy soxla weccet yooyu mooy tax ñoom ñu mën a joxe seen i natt mën a jàppale ñun góor ñi ci dépense kër yi ndax jamono neexatul amaat aussi yeneen programme yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey ak femmes yi surtout le mois bii di ñëw nga xam ne c'est le mois de la femme yaa suba avec le forum des femmes xam naa jigéenu Jaxaay dina bëri lu ñu dund fii Jaxaay bu ñu ko yóbbulee ñële les femmes du département seront très contentes sur le plan social aussi qui dit Sénégal dit social. Nous avons pratiquement dans tout le pays des communes sociales. ndimbal moom amul commune bu mun a taxaw mu ne doo dimbali kenn. peut-être que ñaar la da ngay def formel ak informel. waaw ordonnance yi moom munoo ko daw. waaw analyse yi munoo ko daw. parce que tu es le maire. am nga amuloo da nga koy lijjanti. parce que c'est comme ça que marche le Sénégal. maintenant sur le plan formel ñun am na yoo xam ne mën nañ ko jël en charge dañ koy jël formellement. bu dee prise en charge dañ koy traité yóbbu mu jaar à la police mooy comme les certificats d'indigence yooyu c'est au niveau de la préfecture ou sous-préfecture mais néanmoins il y a ce qu'on appelle le CPRS de Kër Massar centre de promotion et de réinsertion sociale dirigé par Mamadou Sarr ak qui je remercie depuis bi ma fi toogee man dama toog dem seeti ko xamal ko ne ko moi j'ai une commune sociale wax mu ne ma ñoom c'est une structure du ministère de la santé et de l'action sociale nii ak nii ak nii la ñuy liggéey ci noonu mu ma tracé rek mu liggéey ak moom noonu donc bu ñu amee cas yoo xam ne dépassé nañu dañuy mobiliser le courrier defar ko mu jaar à travers la commission sociale bu demee ñoom liñ ci mën a supporter ñu supporter ko ci liñ ci mën a jàppale malade bi ñu jàppale ko ci bu fekkee nag mënuñu ko ba mu nekk retour ñun itam mu nee mu bari lu ñu am ñu jàpp ko dimbalee ne leen nii la ñu am parce que nag daanu dajul suuf donc daal bëri na véro ci bilan bu nga xam ne nii waxuma yëpp nag parce que émission la mais le peu li ñu def ci loolu am na nag yeneen bëri na loo nga xam ne nii mun nañ ko wax parce que ñun dañu ñëw un peu pour moderniser Jaxaay pas pour transformer des types otak Jaxaay en or munul nekk mais quand même teg nañ ay jalons yu nga xam nañ ne bu yàlla defee sutura bu yàlla defee jàmm rek war na Jaxaay war na mën a nekk une commune très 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 nouvelle surtout que nous avons la chance d'avoir une commune très bien lotissée waaw mbënd mee ko yàq rek léegi foofu laa jaagee sur le plan sanitaire laay dugg ak yow tuuti ñu gis ne depuis 2006 ba dem 2007 commencé woon ngeen am construction yoo xamante ne ñu ko doon def au niveau du kii de Jaxaay pour am benn centre de santé am hospitalisation yooyu noonu ñu gis ne boobu ba léegi amul benn suivi léegi fu mu nekk nii yow lan moo si sa taxawaay parce que comme wax nga ko sànq sur le plan sanitaire Jaxaay dafa soxla li nga xamante ne moom moo di au moins centre de santé parce que gis nañ ne Jaxaay bi mu yaatoo lu gis nañ ne génn na ci li nga xamante ne moom moo di Rufisque ak ay difficultés yu bëree bëri léegi kon commune Jaxaay war na am li nga xamante ne moom moo di au moins centre de santé léegi yow lan moo si sa taxawaay ak yow naka nga koy kiiwee quoi naka nga ko mën a régler waaw d'accord sur le plan sanitaire moom bon bu fi may wax ni Jaxaay souffre parce que toute la commune Jaxaay Parcelles n'a qu'un poste de santé mi ngi dans Jaxaay waaw parce que Jaxaay c'est 3 grands quartiers c'est Jaxaay c'est cité gendarmerie c'est les Parcelles Assainies hormis les autres cités Teranga cité émetteur cité Dubaï et cetera alors quand le poste de bu fekkee poste de santé dafa nekk Jaxaay ça veut dire yeneen quartier yëpp amuñu poste de santé imaginez foofu waaw boo fa demee le matin sa yaram day daw bon centre de santé bi mu wax dafa bokkoon ci projet Jaxaay vraiment je suis désolé de le dire quand en 2012 le président Macky Sall a pris le pouvoir li ñu waroon a def moom la ñu deful c'est pas pour jeter l'opprobre sur qui que ce soit mais boo gisee nen da nga naan nen mu ngi nii dañu waroon a yeggale projet Jaxaay ba mu pare ñu dem di defar Tawfekh waaw yooyu aussi c'est l'occasion de le dire ñun ñi nga xam ne ay woy politique lañu nañuy xool dëgg dañuy xool yoon bi ci topp dinaa ci am woy bu rafet non nañu xool ci population bi nous avons une population très fatiguée mais bëgg a tirer couverture de ce côté ba def yenn erreurs yi baaxul ci man baaxul ci keneen donc ay nañ fi Jaxaay dem nañ defar Tawfekh ak Jaxaay logement yu bëri parewul moo waral le phénomène ubbi dëkk Jaxaay centre de santé bi eggugul vu des problèmes yi nga xam ne nii c'est entre entrepreneur bi ko doon liggéey parce que paraît-il que ki moomoon entreprise la fi ñu doon décédé mu jaxasoo projet Jaxaay bi di jongler entre des ministères kon loolu mënul woon egg ba ren le chef de l'État a pris la décision ne dañ ko def hôpital AGETIP ci jour y avait le lancement du projet de développement
de Keur Massar. Ñu defee ko terrain Yékini avec le ministre sortant Omar Gueye. Alors l'AGETIP a projeté fu mu bëgg a jëm ak hôpital bi. def ko R+3 avec un financement de 5 milliards et quelques. Alors ci xëy jokkoo ak ndaw yi. le président de la République a dit que daf koy def nañ ko def hôpital de niveau 1. Alors bi ñu paree local yi il y a 3 ministres qui sont venus visiter Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Hott, Aminata Assome Diatta. J'ai interpellé le ministre sur l'utilité de faire d'ici un hôpital. Ak li mu polarisé. Waaw les hôpitaux les plus proches Youssou Mbargane à Rufisque c'est peut-être Roi Baudouin. wala nga dem hôpital Pikine. boo jëlee Sangalkam jëm Bambilor il y a pas d'hôpitaux, il y a que des centres. Keur Massar centre la voilà. Donc fii pertinence la ñu def ko hôpital moom moo ma tontu mu ne ma on fera d'ici un centre moderne, centre de santé moderne, pas un hôpital pour le moment. Bon devant l'impossible ñu ne tenu ñu commencé travaux yi bon gré mal gré parce que dané ma il faut ñu génne ko projet Jaxaay dugal ko ñoom seen ministère pour commencer. génne nañ ko projet Jaxaay dugal nañ ko seen ministère à ce que je cherche li ma xam. parce que travaux yi commencé na. ñu ñëw toj nañ ci kaw. Moi j'ai fait 2 fois la visite là-bas benn bi man la ak des équipes beneen bi man ak le président du conseil départemental. On nous a fait visiter xamal nañu chaque jour boobu ne entreprise ba ko doon defar moo ñëwaat continuer parce que entre temps ay doomam ñoo jël entreprise bi mais diggante local yi ak législative yi liggéey bi tàmbali na. Après législative yi liggéey bi arrêté na. à quoi ça rime junj doy na borom xel. Non fii ay moutons de Panurge nekkuñu fii. Nous sommes dans un pays civilisé. Nous sommes dans un Sénégal où nous sommes d'égale dignité ci dëkk bi. bu ñu respecté jox na suñu cër non suñu centre de santé bi dafa war a egg. loolu moom on ne négocie même pas. Et puis je le dis hein, il y a beaucoup de remous au niveau de la population. Beaucoup de gens xëy na sax des fois maa leen di calmer point de presse marche lu ne ñu ngi koy parce que aussi question de santé dafa doon. loolu tamit da ciy baax. voilà pour santé bi mu ngi ñëw de population bi ma gis. xam nga man en tant que autorité mun naa calmer. mais am na fu muy toll mënutuma leen calmer. ñoom dañ ne centre bi day egg par nii ou par naa kon nag bon ñu ci jàppale. il paraît que des financements sont lancés ñun li ñu gënal moo ñu am hôpital mais à défaut d'un hôpital nañ ko eggale. au moins nit ñi di ci faju mais sur le plan sanitaire ñun mënuñu maanaam fekk projet bi ñu jël ko loolu mënul ne. c'est un projet de l'État. dëgg la nag centre de santé bu cité gendarmerie l'équipe sortante tabax na ko mu ngi foofu actuellement. mais avec la JEM c'est la direction des infrastructures et des équipements au niveau du ministère de la santé. dem nañ foofu visite ils nous ont demandé les plans pour réfectionner. parce que foofu itam bëgg nañ mu mel ne poste santé bu Jaxaay am dispensaire am maternité. Au niveau des Parcelles Assainies il y a 2 sites qui sont repérés 2 sites yoo xam ne c'est des sites déjà dédiés poste de santé la war a nekk. au moins benn bi ñu bëgg nañ ko réaliser courant 2024 au plus tard 2025 ñu tabax ko. buñ ko tabaxee jox clé yi état ñu indi fi personnel qu'il faut. bu cité gendarmerie bi ça pour mu démarrer ça dépend de nous et de la JEM comme ni ma leen expliqué. donc tey bu ñu demoon ba Jaxaay am poste de santé à Jaxaay bu cité gendarmerie di fonctionner ñu am benn au niveau des Parcelles Assainies ça veut dire sur le plan sanitaire la commune est quadrillée. centre bi moom bu commencé wala hôpital bi bu commencé ça sera pour tout le monde ce sera pour Keur Massar et pour toutes les populations environnantes. Sur le plan santé loolu laa ci mën a. macha allah à part ma posé waat beneen question rek si daam ma le permet maanaam gis nañ ne fi nga xamante ne moom moo di Jaxaay qu'est-ce qui explique li nga xamante ne moo di litige bu nga xam ne dafa am Jaxaay lan nga ñu ci mën a expliquer parce que te dégg nañ ne daanaka dafa bëri ay litige yu bëri ci wàllu terrain. c'est vrai c'est vrai que ça c'est pas seulement Jaxaay nous sommes dans un Sénégal maintenant où les litiges fonciers sont un peu partout vraiment muy lu doy waar nag xam nga loolu ñun dañ ko fi fekk waaw bu nee Jaxaay parcelle l'essentiel de la commune c'est des Parcelles Assainies SN HLM moo ko dagg jaay donc c'est des unités il y a même quelques unités qui sont parties au niveau de Keur Massar Sud li ci des yeneen quartier c'est la cité gendarmerie c'est les cités yi ma tudd sànq mais Parcelles Assainies yooyu ñu dagg jaay ko ñun dagguñu ko ñun jaay ñu ko ñun dañu fi loger rek ñeneen ñi dañoo jënd seen kër
man tey en tant que maire à l'heure où je vous parle les commissions comme commission domaniale et autres def nañu recensement dans chaque quartier tous les équipements yu war a dellu ci population woy laa école la woy laa terrain de football la woy laa dispensaire la parce que yooyu c'est des infrastructures yoo xam ne kenn waru ko laal kenn waru ko dagg kër foofu moom duñ ko bàyyi nit laal ko bon mais boo bëggee defar actuellement nii ak autorisation de construire wala dara da ngay dem SNHLM parce que c'est le service de l'État ñoom ñoo la jox permis d'occuper ñun maire bi pour ñu def benn projet bu ngeen wàccee dem y a un projet c'est un centre d'état civil moderne mooy le projet de l'Union européenne bi ENABEL di financé mooy la coopération belge mais dama dem SNHLM def circuit ba am sama autorisation d'occuper c'est vrai que ñun maire bi amaguñu siège amaguñu que ndawalaguñu fi ñu toog dañ fee loué mais suñu site mi ngi nii moo tax ñun pour looy liggéey fii da ngay dem SNHLM léegi nag li nga xam ne moo fi am mooy litige am na maanaam lébu yi ñëw nañ ñeneen ñoo ko moom waaw lébu yi dañ ne ñoo moom fii bon lébu yi bi ñu ñëwee sur le plan juridique ci li ñuy wax dañu casser toutes les procédures depuis 1978 donc apparemment ñoom ñoo moom mais bu ñu moomee itam te lu bëri tabax nañ ko ba pare ça veut dire que tey bu fekkee 10 lañu 10 tey 8 yëpp dem na xam nga duñu mën ne dañuy toj kër yi génn fi nit ñi loolu c'est quasiment impossible waaye kenn koo xam ne mag la ci biir lébu yi moo ñëw ànd ak ñeneen wax ma loo xam ne lu leer la mu ne ma monsieur le maire ñun on est en train de négocier avec l'État pour que l'État mun ñu indemniser ñu dem parce que fii bu ñu leen ko joxoon itam ba ci ëpp tabax nañu surface yi fi ëpp aussi population bee ko moom c'est des équipements destinés à la population donc ñoom mëntuñ ko jëlaat kon c'est l'occasion de lancer un appel envers l'État am na yoo xam ne population mënu ko régler bu ñu leen bàyyee dañuy jote c'est-à-dire fii day am souvent ay lébu yuy jote ak ñi nga xam ne ñu jëndoon seen terrain et c'est de bonne guerre nit mënoo daan sa doole ak ni jamono méttee jënd terrain à l'époque au niveau de la SNHLM 1,5 million et cetera defaat ci xaalis defaat ci xëy ñu jaay ko keneen mu ñëw ne da koy tabax non neexul lébu aussi maanaam maanaam ci biir lébu yi c'est pas tout le monde hein excusez-moi de dire lébu parce que mu mel damay stigmatiser te stigmatiser wu ma kenn mais ci seen biir am na ñoo xam ne c'est des gens du ñu def dara mais am na ñoo xam ne dañuy jaar ci suuf ba ci biir ñu fi am na ñu fi nekk sax di jaay ay terrain mais nit ku moom terrain nga jaay ko mais boo fa tabaxee day ñëw interposer wu donc conflit yooyu di am entre les populations moi je pense que nous sommes dans un état organisé war nañ ko mën a bañ SNHLM moo dagoon fii jaay ko SNHLM c'est un service de l'État l'État organisé ñun fii am nañ fi commune y a une mairie y a une sous-préfecture y a la police kon li ma gis mooy ñooy nañu négocier ak ñoom ñu indemniser leen ci jàmm ak salaam ñu dem bu fekkee ne ñoom moom comme niñ koy waxee mais bu ñu bàyyee nii à l'État c'est des conflits interminables yu nga xam ne c'est comme une patate chaude quoi bu ñuy bàyyee te loolu ñun mënuñu ko régler parce que amuñu compétence régler ko bu ñu ko amoon régler nañ ko bu yàgg donc mais y a des conflits fonciers à Jaxaay Parcelles comme partout au Sénégal suuf si moom yàlla nañ ci yàlla may jàmm. merci beaucoup damay ñëw rapidement rek ci Fadi waaw allez. monsieur le maire ñu ngi lay remercier. une nouvelle fois di leen nuyu. man sama question mooy ku ne Jaxaay rek day xalaat problème insécurité bu fi am Jaxaay ñu baal ma si terme bi image bi ñu ko jaglee pointé rafetul si gis-gis agression vol ñu baal ma ba si saaku xale yi te si bëri léegi yan matuwaay nga jël pour wàññi ko. d'accord bon dinaa wax tuuti ci stigmatisation boobu c'est des images qui collent dès qu'on dit telle localité bon man damay joxe suma exemple man Géejawaay laa juddoo wala boobu Colobane laa juddoo ñu toxal ñu Géejawaay laa màggee jamono yi ñuy ragal Géejawaay maa ngi Géejawaay waaye faut oser dire la vérité fa lañ mu toxalee mu toxu si Jaxaay tey je suis devenu maire de Jaxaay man de musuma xam du ma sax tux xawma luy banditisme xam nga pourquoi mu fël foofu kéem daanu suñu borom moo def foo dem nga fekk ñu baax fekk fa ñu bon moo tax nit ñi war a bàyyi di stigmatiser gis nga képp kuy stigmatiser fa nga dëkk yaa ëppale la ngay wax ñeneen ñi danga koo seetluwul rek wala daa dalu donc Jaxaay comme tout le monde nous sommes en plein Dakar nekk une commune moderne comme tous ñu dara matul nag mais macha allah nous sommes très bien lotissés te xam naa bu ñu doxee tuuti li nga wax nag daf fi am y a beaucoup de cas de vol am na
mais cas de vol yi dafa lié wu ak l'obscurité. Nous sommes une commune mal éclairée wax naa sànq ci éclairage public bi Jaxaay bon dañu toog ay at defaruñu courant bi affaire yi yàqu ba egg benn niveau moo xam ne mënoo jóg tic tac rek benn jour nga defar ko et puis y a des procédures aussi donc ñu ngi ci amaana lëndamaay boobu moom moo waral lii les gens profitent pour faire certains trucs ensuite puisqu'il y a beaucoup de construction de nouvelles constructions xam nga fépp foo xam ne nii séntu nañ fa dara rek bon ça source de convoitise la terewul ñu ngi ciy def ay jéego avec la mairie avec le sous-préfet que je remercie d'ailleurs au passage et le commissaire la police aussi je les remercie le commissaire Thioub c'est des gens très braves ñu ngi ciy def liggéey bu am solo mais lu existe la kenn mënul wax ne amul am na fi fléau la agression mi ngi fi leneen ak leneen mi ngi fi vraiment di ci massawu ñi nga xam ne mi ngi leen di dal mais nag waruñu rek massawu baisser les bras déedéet dañ ci war a def ay pexe la police ñu gën leen encourager doter leen ay moyens parce que ñoom il manque beaucoup de moyens vraiment éclairage public bi waruñu toog rek di wax ba déwén fii ak 1 an 2 ans non dafa war a réglé wu d'ici quelques mois war na mën a réglé wu dëkk bi leer ñu monter des comités de vigilance pourquoi pas parce que ren bi ñu ñëwee ñun déjà étant une nouvelle commune ñu jël la responsabilité de délibérer sur le nombre de quartiers donc actuellement Jaxaay compte 28 quartiers officiels parce que délibéré nañ ko l'autorité de l'État approuvé na ko ñun ñu ngi commencé ci installation délégué de quartier pour les officialiser y avait des délégués mais mosuñu am këyit ñun dañu bëgg installer leen officiellement jox leen këyit après autour des délégués ñu installer ce qu'on appelle les conseils de quartier maintenant xam nga quand tu as un conseil de quartier tu as pratiquement un gouvernement de quartier avec qui la mairie peut travailler bu ko defee conseil de quartier boobu ñoom dinañ am force comité de vigilance c'est des comités de vigilance qui vont travailler de concert avec la police parce que nag yoon dafa am nu mu demee defe naa yooyu dina xaw a atténuer un peu beneen bi aussi mooy le volet éducation et sensibilisation parce que souvent xale yi koy def soit da nga dëkk ak ñoom da nga war a dénoncer wala soit ils viennent d'ailleurs bu jógee ñeneen am ñu fi fekk si ñoom dañ leen war a dénoncer waaw comme boo jëlee par exemple les charretiers souvent c'est des gens qui travaillent dignement mais lu ne leen di yàq moo tax ñun on les avait invités ici à la mairie fi leen toog ak ñoom wax leen ne leen dañ leen di organiser une association des charretiers de la commune de Jaxaay ils sont d'accord ils étaient très contents bi ñu commencé aussi la campagne de vaccination parce que depuis le mois de janvier la commission agriculture élevage bu Jaxaay avec le service technique de l'élevage du département chaque dimanche dañuy vacciner le cheptel dimanche bu jot rek benn quartier la wala ñaar wala ñett yi dem vacciner seen xar yi seen nag yi ku ci am ñu vacciner moyennant 100 francs par bête mais loolu commission agriculture élevage bu maire bi ñoom ñoo ko seen projet la woon ñooñu borom fas yooyu dañ leen wax ne leen bu ñu paree ci cheptel bi ñoom itam ñu traité leen seeni fas bu leen traité ba pare ñu samp seen association ñu defal leen ay plaque seen charrette yi wutal leen ay gilet tirer leen ko jox leen ko bu ko defee dina leen xàmmee ëllëg ku ñu fi jàpp amoo plaque amoo gilet dinañ xam ne jógoo ku fi jël dara ñu relever sa plaque relever sa gilet dañu lay jàpp yëpp c'est une forme d'organisation pour lutter contre l'insécurité ñu ci en tout cas ñu ciy bay waar. Monsieur le maire sama deuxième question mooy ban vision ak ban ambition nga am ci commune yi Jaxaay Parcelles Assainies. loolu kenn mënu ko mesurer loolu moom du lu ñu mën a natt waaw sama vision ak sama ambition ci Jaxaay moi je suis prêt à mourir pour Jaxaay. prêt à risquer votre vie. bon man ce que je dis mooy man duma dara si je meurs yàlla na yeex dañ may enterrer la vie va continuer mais yàlla tere li am Turquie am Syrie yàlla tere bu amoon fii suñu fii day naax saay ku fi dëgg dañ lay denc la vie va continuer donc j'ai dit à tout le monde je ne représente rien je ne vaux rien par rapport à cette commune vaut de l'or commune bi ku ko yàq jaar ci suñu kaw kenn du fi yàq donc li ma ambition yi ma am ci Jaxaay non c'est loolu mënuma ko wax maa war yàlla moo ma waroon woo rek dénk ma nguuram une minute kon ma transformé Jaxaay ko billaahi parce que ambition yi dafa c'est mënuma ko mesurer waaw. est-ce que tamit pare nga pour def collaboration ak yeneen maires yi mu mel ni comme damay citer rek monsieur Bilal Diatta moom muy waxoon dañ ko dénkoon suñu micro mu ne moom am na possibilité régler problème inondation vu que
yow Parcelles yi ak Jaxaay dañoo impacté de trop. Est-ce que am ngeen collaboration pare nga ko ñu liggéey ak moom. bien sûr bon xam nga sànq wax ngeen ko ñun nous sommes de la coalition Yewwi bon ak lu nit ñi mënti wax nous on est très solidaire solidarité bu grave moo dox suñu biir ensuite li tax sax link booba intercommunalité boobu war a am seen mbokk jigéen yi ñoo ko def ndax tey jigéenu département bi yëpp tous les élus toog nañ ba xalaat former benn cadre de concertation des femmes élus du département de Keur Massar seen présidente madame Marie Aw jiite leen ñu koy remercier muy suñu yaay waaw suñu yaay parce que Marie Aw quand elle fut secrétaire municipal à la mairie de Wakhinane Nimzatt moi j'étais étudiant montel na ma woon dossier pour que j'aille étudier à l'étranger xëy na yàlla moo ko dogal kon c'est une maman à nous donc ñoom jigéen ñi bu ñu defee loolu rek déjà intercommunalité bi ñu ngi noonu parce que dajale nañ tey département bi ci biir cadre de concertation te ñun mairie on est obligé ñëw ci cadre bi parce que suñu jigéen yëpp ñu ngi ci biir et demain tombe ak jeudi jeudi ak vendredi 48 heures nga xam ne c'est un forum nga xam ne ñoom dañ ciy tëju def ab lël pour xalaat lan moo war a développer Keur Massar mais les fruits de ce forum là les maires ñoo koy porter donc pour vous dire que ñun on est très solidaire ak lu nit ñi mën a wax le maire Bilal Diatta ñoo bokk benn arrondissement week-end bi passé nous tous on était au stade Amadou Barry avec le meeting du PUR lépp lu ñuy def dañuy daje peut-être les gens peuvent ne pas remarquer mais lépp lu ñuy def ñun dañuy daje dañ ciy waxtaan dëgg la nag là où le bas blesse mooy la charge de maire est difficile àdduna du toujours la ngay xalaat wala la ngay théoriser ci sa làmmiñ di loolu mooy am waaw ku ci nekk rek sa góom doy na la sëkk waaw ku ci nekk ci ñun sa góom doy na la sëkk mais du tere les quelques moments yi ñuy daje dañuy échanger sur des trucs c'est vrai que le maire Bilal Diatta amoon na durant les grandes vacances de 2022 il était parti à l'étranger bi mu ñëwee aussi briefé na ma un peu ci partenaires yooyu ma ne ko y a aucun problème tu es un ami tu es un frère bu ñooñu ñëwee il faut nous appeler waaw mais woowaguñu nag ci loolu waaw woowaguñu ci loolu et sur la question des inondations nous on est obligé de travailler ensemble parce que c'est l'ADM qui couvre pratiquement tout Keur Massar boo xoolee tey connexion bassin yi dañuy jógee Jaxaay dugg au niveau de Keur Massar sud jóge noonu et cetera donc li ñu jigi rek mooy ànd liggéey parce que seule l'union fait la force. merci beaucoup mbokk yi xale ni ñuy def rek mooy dañuy dem xool yi benn page de pub dellusiwaat fii suñu plateau Café Week-end. Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales. L'Institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. Bébé Taille, c'est du nouveau céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines et en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille, amna ci pharmacie et supermarché. C'est Bébé Day Taille. Am lex yu baax, c'est Bébé Day Taille. Gëna rafet, c'est Bébé Day Taille. Mu doon nak ay céréales locales yu baax. Céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché et pharmacie ku ci bëgg distribuer Bébé Taille. Suñu place mi ngi nekk Keur Massar ci wetu station Shell bi woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94 Bébé Taille sa bébé day taille ba noppi di garder le sourire. retour sur le plateau mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek gis ngeen tey macha allah dugg si comme ni ngeen ko xamee ñi ngi biir Jaxaay toog ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Diané macha allah dégg ngeen waxtaan yi am solo yi nga xamante ni tey sekk nañu ko ak moom waaye may nuyu bu baax a baax waa ETT famille di nuyu aussi waa cité police depuis Pikine ñooñu aussi dañ leen nuyu di leen
ziar bu baax a baax El Hadj xam naa nag ci kanam tuuti dina dugg nag si actualité politique comme ni ñu ko defee saa su nekk. waaw merci Dame ñuy amaan mbégte rek nekk monsieur le maire Abdou Aziz Diané fii si Jaxaay Parcelles waaye monsieur le maire dañu gis ni yéen li ñu fi expliqué lépp est-ce que kon suñu maire yi nekk si opposition bi am nañ autonome moom nañ seen bopp. bon moom sa bopp c'est un peu difficile à dire xam nga nit ku ne ak sa conception. Moi, j'ai une conception républicaine de la gestion que je suis en train de faire. Le Sénégal est indivisible, on sait que c'est mais tout compte étant, vous savez, il y a rencontré des difficultés. Des difficultés que je me viser personnellement parce que je suis de l'opposition. Mais madame, il y a des avantages. Il y a des je vous prends des exemples. J'étais vraiment le directeur m'a bien accueilli. Nee na ma dina ma jàppale ma am siège municipal mooy hôtel de ville ak centre socioculturel. Bon mais gis nga 2022 jeex na nee na ma dina ma inscrire ci agenda 2023. Quand je le dis comme ça publiquement les gens me disent ah tu penses que boo toogee fii rek dina ko def comme ça. Mais est-ce que c'est une association maire du Sénégal am na njariñ. Parce que bu dee à chaque fois yéen maire opposition bi dañ leen di carré bu leen. waaw xam nga ñun waa yooyu sax dañoo doon créer suñu réel. Donc AMS moom boo xam nga comme que bokkuma ci di fa dem di ñëw. C'est vrai am nañu ay link nag. Parce que dès le départ rek pas mal d'entre nous on nous a envoyé des mails. waaw c'est normal le Sénégal est ce qu'il est mais man amoo fa ancrage. pour mën a juger AMS. waaw nit ku baax aussi da ngay wax li nga xam. Donc comme amoo fa ancrage mënuma comme amoo fa ancrage te ñoom jàpp nañ ne aussi ñun ñu ngi réel bon moom mënuma leen juger. seen kuréel bi ngeen def lan la jariñ yéen ngeen. réel bi ñu def bon réel bi ñu ko sampee après ci maanaam bi ñu koy samp wala boog bi idée bi juddoo c'était suite à une formation boobu aussi xëy na Sénégalais yu bëri yëguñu ko kooru daaw la woon on a rassemblé à la mairie de la ville de Dakar tous les maires et tous les présidents de conseil départemental. Nous formons pendant 3 jours, vendredi, samedi, dimanche. Et tous les leaders étaient présents. À la fin, nous avons fait une conférence de presse. Il faut que l'idée du judo. Bon, vous après nous formons le bureau. Consensuellement, nous avons dans un site de la place, nous avons le bureau, nous avons les orientations. Nous avons formé. Mais, ce que je veux dire, tous les leaders du réel ce sont des responsables quelque part. Nous avons des maires, nous avons des maires ou des conseils départementaux pour le destin des populations. Madame qui embrasse trop, mal-être. Qui embrasse trop, mal-être. Mais est-ce que vous maire ngeen ba jaroon na mënoo leen woon concentré wu rek ci AMS. waaw mënoon na ne xam nga ni yeewu bi di doxee. waaw par discipline la conférence des leaders décide. Vous décidez bon c'est vrai que c'est des décisions un peu difficiles. parce que kii mën na gisee nii mais dinañ am benn consensus wala boog benn démocratie. majorité bu dégage foofu wàcc. bu wàccee maintenant ba ci ñun parfois mën nañu neex comme mën nañu bañ a neex. mën na la arranger comme mën na la bañ a arranger. Je prends un exemple. Quand il s'agissait de désigner la tête de liste Yewwi à Jaxaay Parcelles, la conférence des leaders, wala la commission nationale bi nga xam ne moo chargé woon loolu dafa désigner Abdou Aziz Diané à Jaxaay Parcelles. Peut-être neexul yeneen parti wala boog neexul yeneen candidat mais bon gré mal gré c'est la loi de la démocratie. Mais je sais que ne moom lépp luy loo xam ne démocratie lan na ko man sama gis-gis ak sama décision. Mooy dañu war a dem buuxante ci loolu mooy yoon xam nga ñun dañoo buuxante ci élection locale ba gañ waaw nañ dem dañu waroon buuxante yëpp mais ça c'est mon avis personnel. mais bu dee yéen maire opposition bi da ngeen a jàpp ni à chaque fois maire yi nekkatul pour askan bi ay maire opposant ngeen mais loolu buuxante bii ngay wax est-ce que loolu dina mën a nekk. waaw xam nga. parce que ku ci taxaw sa parti ngay taxaw ku ci taxaw coalition ngay taxaw. dañ ne pour combattre un système il faut être dans le système. Je prends l'exemple HCCT. Tey Yewwi lan la fa mun régler lan dara parce qu'on n'est pas là-bas. Moi je ne crois pas à la politique de la chaise vide. Gëwuma ko ça c'est mon avis personnel parce que nit laa dama am ngëm-ngëm man gëwuma loolu jihaad bu taxawee non système bi nañ ko jihaad lu ma ci am même bu dee benn pepp moo xam ne man benn pepp laa ci am noonu laa gisee
pour combattre un système il faut être dans le système mi ngi mel ni ñu ngi toog fi ñun nous sommes des mairies de l'opposition allez que faire c'est combattre légitimement loyalement ba pouvoir 2024 ñu jëm ko récupérer mais pas récupérer ko pour venger wu déedéet récupérer ko pour rétablir l'ordre yamale ñëpp wala boog peut-être boo mënul yamale ñëpp nga xool li yoon nga def ko waaw bañ di xeex ñii di wala di defal faveur c'est-à-dire quand on parle de mairie de l'opposition man ni ma ko seetloo sincèrement peut-être c'est des faveurs qu'ils font à des mairies bokk ci ñoom qu'ils ne font pas à des mairies de l'opposition nga xam ne su boobaa faveur yooyu boo ko jotulee day metti ci yow ak yoo xam ne tey mën nga dem trésor ñu ne la pareegul alors que si le trésor savait que yow tu es quelqu'un qui est proche du chef de l'État non dañuy gaaw ci yow peut-être yooyu la quoi parce qu'il y a beaucoup de lenteur au trésor ça moom j'avoue avec le GFILOC bi ñu lancé l'outil la mooy plateforme de gestion boobu. est-ce que nekkul ni li ñu leen dénk ngeen xam mooy gestion mairie parce que bu ñu demee tey ba koy def affaire de chantage xuloo xeex def lu la neex léeg-léeg ko li nga xamante ni sax mooy ñu yor administration Sénégal maire Sénégal yi faalewuñ leen loolu tamit est-ce que nekkul ni da ngeen xamul li ñu leen dénk. non c'est-à-dire maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci langue politique bi ñoo war a delluwaat sur la quintessence de la politique lan mooy politique mais politique c'est là de développer la société pexe yi ñu mën a def pour gox-goxaan yi jaar yoon mais foofu jarul bu waxoon te jarul xeex. kon yow pare nga bu le président de la république woowoon pour intérêt Jaxaay nga dem wuyu ji ko. wuyu ji ko pour intérêt Jaxaay. waaw pas wuyu ji ko politiquement. moi je ne transhumerai jamais. nan nga mën a différencier entre intérêt Jaxaay ak politiquement. ñu ngi tëgg par exemple suñu plan local de développement. le PLD de Jaxaay. bu paree ba ñu am la validation administrative. avec l'ARD et cetera ay ENDA ECOPOP et cetera parce que y a des services yoo xam ne ñu cacheté ce PLD dafa mooy yoon. ce plan local de développement là ñu tiré ci le plan triennal de développement tiré ci le plan annuel de développement mu nekk yi nga xam ne ay créneaux la yu gën a leer daf lay leeral fa nga jëm. parce que am na loo jot a def. mais daf lay leeral selon des étapes bien précis ñëpp xam nañ luy PLD. su boobaa gis nga document de référence yooyu. man dama bokk ci ñi nga xam ne j'hésiterai pas aller voir le président jébal ko ko. ne ko soxla Jaxaay ngi nii da nga ko war a régler vous devez le régler parce que loolu moom loolu moo tax mu toog fii daf fi toog pour régler les problèmes de Jaxaay. monsieur le demande président audience. non je n'ai jamais demandé au président. mais mën nañu xaar benn bis nga ñëw di demande ko audience pour mu recevoir. waaw c'est-à-dire bu PLD boobu pare. dinaa ko gis pour jox ko. ni ko lii la lii soxla Jaxaay la. du ma ko jox moom kese. les ministères de tutelle ministère des collectivités territoriales dafa war a jot PLD boobu le gouverneur daf ko war a jot le préfet de Kër Massar daf koy jot suñu sous-préfet daf koy jot loolu mooy la démarche républicaine man dama koy respecter man Abdoul Aziz Diané loolu ça n'a rien à voir ak la politique politicienne waaw. mais sur le plan culture jeunesse bi lan nga leen defal. sur le plan culturel boo man bi ma ñëwee xam nga les conseils municipaux dañ leen war a tas ci ay commission parmi ces commissions il y a une commission phare bu ñu tuddee commission jeunesse sport culture et loisirs commission bu nekk day am un président un vice-président et un rapporteur ki ma dénk présidence bi c'est un acteur culturel mu ngi tudd Ibrahima Dieng dëkk à la cité gendarmerie bokkuñu sax liste il est de Benno Bokk Yaakaar en tout cas liste ba mu bokkoon c'est une liste proche de Benno Bokk Yaakaar mais bu nee la gestion municipale fii ay couleur parti amu fi non dañuy xool l'homme qu'il faut à la place qu'il faut loolu muy yoon en tout cas mairie bi looloo fi dox compétence moom kese du tere nag quand tu es un conseil tu es un conseil mais il faut qu'on utilise naka ngeen mën a def pour gën a auteur visibilité parce que ku ne turu Jaxaay am na lu muy laal ci wàllu culture bien sûr oui naka ngeen di def ak artistes yi fi nekk pour gën a feeñal Jaxaay loolu laa la wax c'est-à-dire moom dama ko jox présidence commission bi te moom acteur culturel la j'avais une troupe théâtrale man ba may xamante moom ci wàllu théâtre la moom j'étais à l'époque le président de l'ASC Plan Jaxaay kon nga xam ne ba ma ko joxee dama ko ne xam nga bu ne jeunesse sport culture et loisirs souvent c'est le sport qui prime sur la culture c'est les loisirs qui ma ne ko nag la balle est dans ton camp essaye au sortir de ce mandat là pour que la culture au niveau de Jaxaay gis boppam bon gré malgré il est en train de se démêler fii am nañ fi ay troupe théâtrale qu'on est en train de suivre waaw am na yu bari yu fi am ñu leen di suivre seen activité ñuy essayer tant bien même que mal lu ñu am ñu jox leen par rapport ak seen tournage film yi am na ñi nga xam ñu ngi préparé ay tournage film pour Ramadan bi am na ñu fi demoon à Saint-Louis waroon sax dem Cameroun malheureusement seen dem Cameroun boobu dafa avorté benn tour bu ñu tuddee Mondar la benn dañ ko reporté mais ci Jaxaay festival bi
on a mis le cachet sur le volet culturel parce que wax naa leen ne def nañ fii Jaxaay festival 27 28 29 30 fii terrain de sport bi ñu clôturer ko mu nekk bâche bu rafet ñu nekk fa chaque jour. yan activité moo fi amoon. il y avait beaucoup de volets culturels. c'est-à-dire ñoom buñ chaque jour. durant l'après-midi day am ay spectacles yu daan am. ci enceinte bi quoi. malgré que tout autour il y avait des commerçants. il y avait des stands de service des services au niveau du Sénégal ñu nga fa woon. mais théâtre amoon na sabar amoon na benn jour de organiser nañ la nuit du tambour. c'était une nuit bu nga xam ne man j'étais là en train de travailler. maa ngi doon dégg ñu nga ca donc loolu dañ ko defoon pour les artistes de Jaxaay. bi ñu demee maintenant ba le 31 ñëpp xam nañ la 31 fin d'année la. xale yi dañuy fooy mais fii on a organisé un grand concert ici à Jaxaay au niveau du rond-point Yewwi mooy prolongement cité gendarmerie bi. mais ñu def fa spectacle bu am solo. et wax commission bi ne ko bépp artiste bu nekk Jaxaay am na droit ñëw produire ci. les gens sont venus se produire à tour de rôle. du tere on avait invité un artiste de renommée mu ñëw parce que noonu la war a demee taal pétard yi convié wu ak xale yi pour que jeunesse bañoon a génn daal. ñu toog fii mais c'était une manière aussi talent yooyu ñu encadré leen ci volet culture bi donc ñu ngi ciy jéem dara. un temps soit peu. ndax ñu dugg si actualité politique bi est-ce que nekkul tamit monsieur le maire. situation bi réew mi di dund ci wàllu politique ndax gis nañ tey seen opposant bi gën a mag tey muy Ousmane Sonko. ñu ngi koy fitnaal. di ko gàll yenn dossiers yoo xamante ni lu ëpp ci réew mi. nee nañ pexe politique la. ndax li leen tax ñu xëppi mooy sa leader. mooy président Khalifa Ababacar Sall. gis nañ ko démb rek mu def déclaration ne. candidat la mais suñu gisee loolu ak Karim Wade est-ce que nekkul tamit seen taxawaay yéen opposition bi moom moo des parce que bu ñu nee politique association d'idées la dañu war a toog di essence te yéen doo leen def loolu chaque jour da ngeen di def braquage te yéen tamit braquage bi ci terrain bi ngeen wàcc ñeneen tamit bu leen neexee ñu def braquage judiciaire est-ce que nekkul tamit problème bi yëpp yéen opposant bi la waaw xam nga loolu lépp c'est la forme de l'opposition en Afrique gis nga dans beaucoup de pays africains ni nguur gi taxawee noonu la opposition bi di taxawee parce que maanaam combat la rek mbirum balance la kii bu defee 100 nga def 50 yow yaay daanu de la situation bi ñu dund au niveau du Sénégal moo ñu indee lii tey loo gis dafa dañu commencé ci 1 2 dem ñu baal ma tuuti dinaa dellu gannaaw xam nga boo xoolee le procès de Karim Wade c'était une demande sociale. ñun ñii ñëpp dañ ne woon yoon la woon ñu teg ko ci yoon. mais fa mu mujjee moo naqari Sénégalais ñu commencé di kaas. parce que dañu bëggoon mu continuer wul am ñoo xam ne dañ leen di jël làq leen. alors que ñun wala bokk nit ñi jàppoon nañ ni ñii dañ leen waroon a. créer daf leen waroon a topp. alors mu jóge fa dem daanu ci sama leader. muy le président Khalifa Ababacar Sall. te pourtant Khalifa defu ko dara. ñëpp xam nañ ne Khalifa defu ko dara. mu jàpp ko à l'image d'une poule ou bien d'un coq ginaar. mu jàpp ko suqi ko ba desee tur dugg. waaw da ko suqi te defu ko dara. yooyu nag gis nga toroxal doomu aadama baaxul. loolu baaxul yàlla bëggu ko. yooyu nag moo commencé nag di retourné wu. parce que ba mu paree ci Khalifa di dem ci Ousmane Sonko. mais tous les Sénégalais savaient que kii bis bu ko sànkee c'est fini looloo waroon les événements de mars 2021 mu nekk des événements malheureux ñu koy regretter parce qu'il y a eu des morts yal na leen yàlla xaaree àjjana mais maanaam loolu mooy trop c'est trop waaw faut pas pousser le bouton jusqu'au bout et puis nit ki boo ko poussé ba mu sës ci mur bi dafay réagir gis nga réaction yooyu moo indiwaat ba nii rek ba jusqu'à présent nous sommes dans un pays bu nga xam ne nii entre le pouvoir et l'opposition c'est de millimètre gënalul kenn neexalul kenn mais gars yi dañ naan combat la waaw la guerre comme à la guerre. mais yow sa leader taxawaayam est-ce que leer na parce que bu nekkee barki démb di yëg lu boppam wane ni moom rek mooy candidature parti socialiste et kooku bëggul ku ko soutenir. waaw non xam nga bépp candidat buy dem ci joŋante bëgg nga ko la soutenir amul kenn ku taxaw ne man kese ma je suis le candidat bëgguma kenn topp ma amul. Il y a aucun parti qui peut aller aux élections sans soutien au Sénégal. mais mu bañ ko yaatal ci parti socialiste nag monsieur le maire. xam nga lu tax mu yaatal ko ci parti socialiste. waaw
Moi, c'est un socialiste. Moi, je suis un socialiste parce que je fus, quand j'étais à la fac, membre du MES, mouvement des étudiants, et du mouvement des élèves étudiants socialistes. Nous réclamons socialisme jusqu'à présent. Parce que, étant dans Tahaou Sénégal, là, nous sommes une doctrine politique, mais nous sommes des socialistes. Nous sommes du Parti socialiste. Mais nous sommes des socialistes, mais les socialistes, les socialistes. Ça dépend. Le président a fait une déclaration, il a fait un leader, le président c'est le bureau politique du Parti socialiste. Mais le président Khalifa Sall, en tant que candidat, ak yeneen candidat yi fi nekk yëpp ku sañoon booy dem ñëppay ànd ak yow mais loolu mënul nekk léegi moom dans gis nga ci trajectoire am mi ngi ci même ligne bi mu nekkoon rek mooy la mu waxoon avant ñu koy génn Parti socialiste que le Parti socialiste devait avoir un candidat. Mais yaa ne dañ koo sukki fan lay jaar ba amaat ay donc. waaw non pour mu amaat ay donc c'est très simple. xam nga boobu c'est sukki boobu ni ma ko misaalee. mooy tous ces pouvoirs politiques dañ ko dindi. Mais il existe le corps. muy l'individu humain l'homo sapiens qui est Khalifa Ababacar Sall mi ngi existé. tant que mi ngi existé donc comme yooyu mën na ñëwaat te dina ñëw incha allah parce que bu amaatee ndombal tànk day ñëwaat. mais ba muy nekk PS dafa leen waxoon mënoon nañ am candidat. war nañ am candidat foofu la lépp jógee. génn ko parti kon bu toogee ba tey. am yaakaar ne dafa war a nekk candidat parce que lépp mi ngi jaare ci amnistie bi. amnistie bi ngeen xam ne actuellement mi ngi au niveau du bureau du président de la République. Amnistie du ko humilier. pourquoi mu koy humilier nangu ni maa jëloon. non mooy amnistie. bu nekkee la voie royale bi ko war a réhabiliter. man en tant que membre de Taxawu Sénégal je dis oui. parce que mënu fi nekk ak li nga xam ne nii Sénégal soxla na ko ñu yaakaar ci ku mel ne moom yaakaar ci keneen ak keneen mais muy taxaw di am benn posture bu naan bëgguma amnistie mais quand tu dis lii bëgguma ko da ngay wax lii mën na nekk. mais kon xanaa yéen amoo leen principe monsieur le maire. ban principe. non taxaw ñu àttewaat ko mu wane ni li mu doon fépp. je vous dis une chose pour une révision de procès. yow yaa koy décider. pour avoir une révision de procès. il faut que le ministère de la justice. mu xam ne procès bii erreur am na ci mu déclenché ko. benn loolu amut. beneen bi mooy bu ko déclenché y a pas de limite dans la durée. procès la dañ koy atte. beneen bi mooy ban atte la ak fan nan lañ koy atte ak lan mooy nekkaat verdict bi. yow maîtriser woo ci dara. dañu nekk vers des échéances. kon booy wax loo xam ne lu plausible la ak lu tegu la. non ñu ngi 2023. boo fi wutee révision procès doo nekk candidat. kon li ñu fi wax mooy amoo confiance ci suñu justice. non ministère de la justice moo ko war a déclencher. est-ce que déclenché na ko non boo ko déclenché pendant combien de temps le procès bi du dure xamuñu ko bu procès bi duré ba romb 2024 kan mooy perte ñun ñooy perte en tant que Taxawu Sénégal. kon seen saa beneen bi aussi mun na ñëw verdict bi gën a garaaw. mais seen saa nit ci 2024. bien sûr non le candidat le président Khalifa Ababacar Sall 2024 mooy dernière candidature du point de vue âge. par rapport à ce que dit la constitution. nañu dëggu rek. te respecter suñu constitution. ma delluwaat la si actualité politique. merci beaucoup si c'est tamit bàyyi rek véro bu ñëw waaw. d'accord ba léegi rek si actualité politique la ñuy def comme ni ko Cissé waxee. boo xoolee fi nga xamante ne élection présidentielle yi mu ngi ñëw ça sera à 2024 incha allah. léegi bu fekkee ne dindi nañ ki nga xamante ne moom moo di Karim Wade parce que wax nga ko. xëy na liñ ko jugé mën na ñàkk a tax moom du présenté. nga wax tamit sa leader muy ki nga xamante ne moom moo di Khalifa Sall aussi la même chose ñu gis ne aussi y a le problème avec Sonko. le problème de Adji Sarr fii ak beneen problème moom ak Mame Mbaye Niang. léegi dans tout ça bu fekkee ne ñooñu nekkuñu ay acteurs yoo xamante ne ñoom si seen bopp dinañ présenté wu. au niveau di kii. des élections présidentielles. léegi bu boobaa yow ban leader nga gis ne war na mën a taxaw fi nga xamante ne moom moo di kii. Karim Wade nekkul candidat. waaw Khalifa Sall nekkul candidat. Sonko nekkul candidat. ça moom dama lay wax fi lu leer. ça les Sénégalais ne sont pas prêts à l'écouter et à l'entendre. parce que xam nga lu tax. nit ñi aussi ñu wax ko ñu bañ ko wax nit ñi dañuy am ci ay nit yaakaar. yaakaar la rek da ngay am yaakaar ne ah ñii kat bu ñu yoree réew mi war nañ ñu génne ci guute bi ñu nekk. est-ce que yow nga jàpp ne bu boobaa yow doo voté yow Macky Sall.
non Macky Sall il sera pas candidat. Ah pourquoi foo ko teg. gis nga dama lay wax fi lu leer. Si ces trois-là ne sont pas candidats. les Sénégalais. ne laisseront même pas le soin pour que le président Macky Sall aille déposer sa candidature. duñ ko parce que xam nga lu tax loolu genre déception la désespoir la. yàlla nañ ci yàlla musal. te nit bu demee ba am désespoir il devient entre guillemets du tout nekk maanaam instinct humain am da koy dañ ci moom. waaw beneen instinct animal moo koy dugg. loolu nag baaxul loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal parce que jeunesse bi ma gis nii nga xëy nga ne leen non Karim ne peut plus être candidat Khalifa Sall ne peut plus être candidat non ils vont dire kon fu ñu jëm. ah mais tout est possible parce que boo xoolee par exemple Macky Sall lu muy déroulé ay affaire am. day leer nga daf leen a bëgg a génne ci langue politique bi. bien sûr léegi bu leen ci génnee fu mu nekk nii dina doy waar mooy. soo ko di wax gatsa bi bu boobaa da ngeen koy appliquer ba mu mot wala. xam nga ñett ñooñu bu leen génnee. moom il aura peut-être d'autres candidats de moindre taille quoi comme ni mu defoon 2019. boo xoolee 2019 peut-être le candidat le président Idrissa Seck. moo amoon la coalition Idy 2019 bu dëgër quoi. te moom casé wu na ci moom léegi. te ñi jàppoon nañ sax ne dina ko yóbbu deuxième tour. boobu le président Ousmane Sonko ak Pastef ak coalition bi ñu àndaloon presque ñu ngi doon soog a commencé di feeñ. doole bi ñu am nii tey amuñu ko woon booba. mais su booba 2019 bu bëggee recopier waat même schéma bi indiwaat ko. xool ñi nga xam ne parce que xam ne ñoom dañuy def ay sondage dañuy xam ñi am doole ñi amul doole. bëgg ko indiwaat pour proposer waat Sénégalais yi dem ak ñoo xam ne nii. loolu mooy dama leen di daan par force mais loolu du mën a nekk moom laa la wax c'est-à-dire le problème c'est pas de dire que est-ce que Macky Sall bu dem déedéet Macky Sall du dem Macky Sall warul doon candidat dañuy waxante dëgg rek. waaw dafa am loo xam ne éthique la morale la buñ ko fi jéemee dafa ñuy topp éternellement le maître Abdoulaye Wade defoon na ko en 2012 avec sa candidature mu vacillé le Sénégal de 2011. jusqu'à 2012 le Sénégal nii la doon def. les prix commençaient à flamber gaz jaroon na fi 5000 6000. heureusement 2012 les choses se sont yooyu nag il faut pas que le gouvernement actuel parce que boo xoolee le président Macky Sall n'a rien dit waxagul dara. seuls les lieutenants qui sont autour de lui ñooy lancé ay ballons de sonde di def ay meeting te yooyu dafa rafetul c'est-à-dire il faut pas jouer avec un pays kenn du yor almet di ci foo ci watu essence wóorul. parce que dëkk bi tey bu tàkkee ñoom ñooñu di wax kenn du wàcc kenn ci ñoom du wàcc di défendre qui que ce soit. on laissera le bas peuple avec l'armée ou bien avec la police ou bien avec la gendarmerie. non il faut que nit ñi aussi indiwaat seen xel mais le président Macky Sall il est jeune war na mën a xam ne la mu waxoon il l'avait dit moo ko waxoon. il l'avait dit en 2019 woteel leen ma def suma deuxième et dernier mandat. bu weesoo wax il a écrit. ne nit ñi dellu ci livre am ba à la page 165. daf ko fa bind deuxième et dernier mandat waaye yow nga wax nga bind pour kan le gardien de la constitution xam nga luy gardien de la constitution. maanaam suñu constitution bi moo koy garder. yow nga ñuy garder suñu constitution ba heure bi à 1 an des élections yoo xamoo ndax da ngay bokk wala doo bokk mais ça c'est grave. parce que bii passé dafa ne du ma wax oui du ma wax non. non nii wii non moo baaxul loolu du yoon man d'accord ma ci tey ak président de la République. même si j'étais dans son camp c'est le gardien de la constitution c'est quoi le gardien de la constitution mooy koo xam ne constitution bi yaa ko téye war ko respecter à la lettre donc waroo wax nii wii nii non da nga naan wii wala nga ne non. tant que day tàll wala mu banque. donc man je tiens à lui lancer un appel moom laay wax moom en tant que président de la République. buñ ko dugal ci guuta parce que y a des lieutenants qui tournent autour de lui bis bu dëkk bi tàkkee ce ne sont pas eux qui vont le défendre. ensuite calomnie bi mu ciy am moom ak njabootam du ñooñu ñoo koy gàddu gis nañ fi le maître Abdoulaye Wade bu mu méttee métti les gens dañu gàddu seen valise dem tey am na ñoo xam ne ils sont autour de lui. bu keneen falo aussi ils seront autour de ce gars-là. donc na indi xelam il est jeune il peut ne pas briguer encore di fi indi coono. 2024 non ñu def ay élections ñu war a bokk yëpp bokk. jarul ay kale nit déedéet nañ nekk ay gentlemen tuuti dans ce pays quand même. ñu dem vers des élections yu claires ki war a gagné gis nga moom. bu defee loolu sortir par la grande porte wallaahi dina ñëwaat nekkaat fii président de la République
moom Macky Sall. d'accord politiquement parlant ñu gis ne da ngeen nga bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. ñu gis ne temps yi passé gis nañ ne Sonko mu ngi génn ci fi nga xamante ne moom mooy ci réseaux sociaux yi. naan bu fekkee ne ci violence bi nga xamante ne moom lañ koy wax tout le temps rek. nee na tey jii nii bu fekkee ne Sénégal jar na moom ci boppam. ñu dañuy dee seen yaay jubaat loolu noo ko mën a jàngatee. loolu en tant que maire benn genre logique de combat la. c'est-à-dire xam nga wax Wolof Njaay day wax ne wax bal la. wax see ba génn kenn mënu ko delluwaat. En général aussi ñu ne la nit ki wax rek moo mën a expliquer ay waxam. ñun ñuy wax yëpp dañuy commenter rek dañuy commenter. mais dans ce cercle de violence bi nga xam ne dañ ci dem wax naa ko sànq. loolu lépp taxawaayu nguur gi la. am na tey nu nguur gi doon taxawee liggéey ak l'opposition de manière normale bañ a xool ku muy taqal ku muy tilimal ku muy juger ku muy non kon wax affaire du egsi fii. waaw mu ngi mel ne tey suñu émission bi gis ngeen ni mu rafetee. bu kenn di jógoon dóor fi nit mais kooku daf lay songu. tant que mi ngi rafet donc provocation la ak réponse réponse bi nag c'est à la hauteur de la provocation. il faut que aussi nit ñi Sénégalais yi xam loolu. le président Ousmane Sonko buñ ko ne woon Sénégal yi nii jox ko almet du taal Sénégal. non c'est moom Ousmane. est-ce que tamit gisoo ne dafa war a xoolaat communication parce que te population bi ni ñuy interpréter li nga xamante ne moom lay wax. ak li nga xamante ne moom noonu la ko gisee ça sera diamétralement opposé parce que du benn. xel yi bokkuñu. est-ce que tamit warul xoolaat communication am vis-à-vis de la population sénégalaise. vis-à-vis de la population sénégalaise man d'accord naa ak yow que ne war na xoolaat communication ça je suis d'accord. képp kuy wax ak askan wi war nga xool ni ngay wax ak ñoom. mais il faut faire attention. dañ ko pousser à un niveau tel que daf ko leer ne kii dañ ko nar a sànq le procès de Mame Niang os la bu ñu saisir nii rek. bëgg profiter de l'occasion pour jëm ko assommer balaa ñu yegg ci procès Adji Sarr waaw pour écarter ko loolu la rek. donc se sentant près du précipice non mais ku ñu buux ba ci watu pax mi mu leer na boo ci daanoo dañ lay suul te sa bakkan dafay des non da ngay fippu ku mu doon ci ñun nga fippu donc foofu la tey président Ousmane Sonko toll. waa Yewwi Askan Wi waa Pastef d'abord di ko ci jàppale waa Yewwi Askan Wi di ko ci jàppale le peuple sénégalais war ko ci jàppale parce que tey bu fekkee ne gouvernement bi sànk na ko attention de benn mais imaginer li nga wax sànk mu sànk ko taxaw ne amnistie wul Khalifa ak Karim le peuple là va se révolter Sénégal fu ñu jëm yàlla tere loolu moom la xew ci Turquie ak Syrie xam nga foofu séisme la. fii tam séisme fi am de séisme politique yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ ci mais monsieur le maire balaa ngaa eggali man bëggoon naa ñëw ci avenir u Yewwi Askan Wi. parce que le fait que tey élection yi di ñëw ñi ngi dégg Déthié Fall il se peut mu nekk candidat. dégg yaa ngi wax léegi Khalifa Sall ba nga nekk candidat malgré sëñ Moustapha Sy aussi tamit gis nañ keroog waa PUR gis nañ ñoom tamit ñi ngi wax naan candidat lay nekk est-ce que candidat bon yow kii aussi tamit Pastef ñi ngi naan Ousmane Sonko candidat lay nekk est-ce que candidat yu bëri yooyu du fragiliser Yewwi Askan Wi. waaw est-ce que du ko fragiliser. waaw xam nga loolu c'est des réalités de parti xam nga nous sommes une coalition mais coalition bu ne dafa am parti. lii am ni yëpp c'est des réalités de parti. man dama koy rafetlu day wane ne rek. parti yi ci biir Yewwi ñu ngi dund nekkul ay parti yu dee quoi parce que on ne se lève pas un jour rek pour dire que oui je suis candidat ku wax ne candidat nga am nga circuit boo jaar ci sa biir parti tant que ces partis vivent alhamdulillahi rabbil alamin mais aussi mu bokk ci lu nga xam ne nii charte yi tax Yewwi Askan Wi juddu ci charte yooyu daf ci bokkoon on va aller ensemble aux élections locales on va aller ensemble aux élections législatives mais bu ñu ñëwee présidentielles ku mu neex doonal candidat loolu la ñu wax mu ngi ci charte yi et que si toutefois ñu dem deuxième tour ñu demee deuxième tour maintenant le mieux placé ñeneen ñi dem jàppale ko. man sama souhait sax mooy ñaar ñi nga xam ne ñooy dem deuxième tour man sama souhait c'est de gagner au premier tour. nga Yewwi Askan Wi mais bu ñu gagné mën a xool comment redresser ce pays mais bu fekkee ñaar dañu nar a dem deuxième tour yàlla nekk ñaari candidat Yewwi Askan Wi yàlla mën na ko. bu ko defee les partis de Yewwi ñooy xool ku leen ci arrangé ñu jàppale. mais le fait que yéen ngeen waxtaanoon seen biir ba gis ni peut-être Sénégal pour xëy na peut-être ngeen récupérer ko. il faut ngeen boole seen doole. est-ce que le fait que tey ni ngeen tasee noonu. ku si nekk exemple tey boo jëlee Pastef parce que nga jël Pastef jël taxawu Sénégal ku si nekk demal boppam. est-ce que loolu am ngeen si ay firnde yu leer ni loolu boo leen ko defee
dina am si yéen mën a dem dinañ est-ce que loolu. dina mën nekk moom laa la wax sànq c'est des réalités de parti c'est-à-dire parti bi tey bu nee la yow mi secrétaire général da nga war a nekk candidat wala da nga war a nekk candidat yow daanaka tu es fragilisé tu es obligé nga wax ko jëf ko mais nag il faut faire attention daam gis nga déclaration de candidat ak être candidat ça fait deux attention de mun nga ne je suis candidat parce que loolay tax tey sa parti dox nga dundal sa parti mën a am sax envie dem pour xool comment briguer le suffrage des Sénégalais et def ay tournées yooyu mais être candidat dans ce pays là c'est autre chose est-ce que di nga yeggal parrainage yi est-ce que parrainage yooyu dina jàll y a un filtre dans ce pays donc man balaa ma doon gën a nekk à l'aise ñu xaaroon parce que déclaration de candidat la mais personne n'est encore candidat dans ce pays qui le sera seul Dieu fait dëgg la nag li gënoon mooy Yewwi Askan Wi yëpp ñu am benn candidat mais ñun xam nañ ne aussi les partis qui sont dans Yewwi Askan Wi c'est des partis autonomes te ñu may ma tuuti ma ñëw ci tournée bi président Khalifa Ababacar Sall di def xam nga ñun ñu ngi bëgg a yàgg tuuti ak président Khalifa parce que nee naa la depuis man étudiant j'étais dans le MES te mu ngi bëgg a yàgg tuuti en 2000 déjà man je suis devenu fonctionnaire ce qui veut dire je suis à ma 22e année dans la fonction publique kon ñu ngi bëgg a yàgg ak Khalifa Sall mais Khalifa ay délégation dañuy jóge Tamba ñëw seet si ko Dakar mais dañ koy xas nit ñi dañuy toog fii ne ko man je suis du Fouta mosoo fa dëgg sa tànk da nga bëgg dafa bëri ñu la fa bëgg Khalifa Dakar moomu la bàyyil Dakar da nga ñëw seet si ñu ba nag bu sul toj yàgg na ko envisager du c'est pas la première fois yàgg na depuis bu mu génnee avant muy génn commencé woon na ko xam nga ne bi ñu koy jàpp dafa nekkoon en tournée fan ko fekk woon Tamba mais moom yàgg na ko bëgg parce que lu tax daf ko yàgg dégg moo tax nag c'est l'occasion dem na ba sës c'est bientôt les élections il faut mu def tournée pour que quand même mu delloo yenn nit ñi seen njukkal surtout ñi nga xam ne ni tey sopp nañ ko bokk ñoo woon ak moom sax parti socialiste nekk ci gox ko xaaj loolu la rek mais ce que vous dites de Yewwi c'est man rejoindre naa la le meilleur choix c'était d'avoir un candidat unique moo doon jox chance mais tey boo defee tey benn candidat unique nga versé lépp ci moom mu dem dugg parrainage yi dugg ci filtre bi ñu kepp ko sànni ko fële da ko léegi yow doo candidat ñun waaye nu ñuy def on met tous nos œufs dans le même panier dañuy perte mieux vaut aller à candidat pluriel bu raisonnable quoi pour mu leer na ne quoi qu'il advienne Yewwi moom dina am au minimum benn candidat parce que filtre daa am ci dëkk bi de te gars yi dañuy filtrer nag voilà rapidement monsieur le maire man sama laaj ci wàllum politique bi mooy ban analyse nga am ci politique bu Sénégal actuellement. waaw politique bu Sénégal dafa nekk politique bu xaw a doy waar. xam nga tax mu doy waar parce que boo nee politicien laa rek nit ñi commencé waxante te loolu baaxul politique dafa noble il faut que ñun ñi nga xam ne ay ndawul politique lañ ñu changer loolu nan lañ ko mën a changer mooy ku mel ne man tey politique naa ba yor ba toog ci gonga naay nekk ab maire naa doxalin wu leer lu ma mën ma ne lii laa mën lu ma mënul ma ne mënu ko à partir de la base muy maire ba au niveau du sommet de l'État mais au sommet de l'État muy lan tey Sénégal gii jóge nañ local avant ñu yegg législative ñun maire Yewwi amul émissaire bu ñu yóbbu bu ñu seet siwul amul pression bu ñu deful ci ñun pour ñu dem wuy ji Macky te ku fi juumoon dem wuy ji Macky ne da nga koy nuyu rek de ñu dugal ko ci réseau yi ne kii jébbalu na kii transhumé na. est-ce que loolu def seen promotion tamit. loolu lañ bëggoon mais pour vous donner la preuve bi législative yi jeexee ñu ñafalaat leen mooy tuccal bi ah ndax la wax nag waaye looloo am benn waaye nee na ma ça les a resté à travers la gorge ma ne ko mais jeex na affaire bi jeex nañ liggéey ay waaye nañ yërëm askan bi ñu liggéey léegi am na mënutuñ dellu gannaaw on plus recréer la roue mais qu'est-ce qui s'est passé mooy bi élection législative yi jeexee mais bizarrement man de kenn woowutuma ne ma ñëwal ci Macky wuyul Macky ça veut dire quoi ça veut dire que dañu bëggoon ternir suñu image pour gagner ñu aux élections loolu dafa rafetul donc c'est l'occasion solennelle bi ma IM Télé offrir pour lancer waat un appel à tous les acteurs politiques de ce pays commencé ko nag sama bopp parce que charité bien ordonnée commence par soi-même balaa ngay digle sangu da ngay sangu alors ñun ni ñu organiser la République sénégalaise ndombal tànk yi gën a am solo yi gën a garaaw pouvoir de décision yëpp politique ngay def pour jot ko muy maire
muy ministre muy député muy président de la muy leneen ak leneen kon ñun dañu war a xoolaat suñu bopp gënuñu fi kenn ñun ay nit lañ comme nit ñi dañoo jur comme ni ñu juree ñeneen ñi ëppale wuñ fi kenn kon nañu xam ne c'est par la volonté divine yàlla moo dogal jaarale ko ci ay nit ñu fal ñu te ñooñu tey di ñu fal dañuy woowee monsieur le maire monsieur le ministre monsieur le député mais am na ñoo xam ñooñu sutam njàng am na ñoo xam ne ñooñu gën a capable foofu kon ñun dañu war a humble man j'appelle à l'humilité na nit ñi humble surtout les autorités politiques collé wu près de la population loo mën mbir mi dafa simple loo mën nga ne mën naa ko loo mënul nga ne mënuma ko parce que nag fii yàllaa fi ne bëgg a nekk comme koo xam ne ni da ngay toog ne mën naa lépp am naa lépp man maire Jaxaay Parcelles ci année bii 2023 je le dis haut et fort ku ma seet si ak sa problème bu ma ci mënee dama naan la mu ngi nii yàlla wërsëgal na ma bu ma ko amulee dama naan la aw ma bu ma ko mënulee man laa aw ma big bi de waaye am naa caption nga ne mooy nit ma jox la daw ma fenn je suis devenu simple aw ma garde corps aw ma dara damay jóge fii dox dem sama kër jóge sama kër dox ñëw maire yi man je pense que ñun ndawu politique yi il est temps ñu wàññi diisaayu poste yi ni ñu ko def président de la république buy ñëw garde corps yi jar na ko mais jaru ko nañu xoolaat suñu façon politique comme que ñun politique bi ñoo yor réew mi wax dëgg yàlla ñu xaw a simple mbir yi bu ko defee ñu mën a noppal askan wi les Sénégalais sont fatigués te pour coono boobu mën a dañ il faut ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi te li ñuy wax ay opposition ay état te yàlla dogal na élection yi passé na muy élection législative muy élection locale ñii doon maire doon nañ maire ñii doon député doon nañ député état bi mi ngi fi di exercer li war état mooy mu jàppale ñu ñun ñëpp ñu ànd ñu jàppale askan wi. man moo boobu laay lancé wax dëgg yàlla buñ ko defulee rek dañuy sonal suñu bopp sonal suñu askan te politique mooy loo nga xam ne tes amis d'aujourd'hui peuvent être tes adversaires de demain. tes adversaires d'aujourd'hui peuvent être tes amis de demain. kon nañu moytu bu baax te xoolaat doxalin. d'accord man de benn question rek comme ni nga ko waxee un acteur m'a signalé que fi nga xamante ne au niveau de Jaxaay Parcelles dafa am ay délégués de quartier yoo xamante ne ñoom bu ñuy joxee li nga xamante ne moom moo di certificat domicile yi dañ ciy def seen tur au lieu que ñu def si turu kii turu quartier bi. loolu nu mu demee lan mu ci mën a expliquer tuuti rek. waaw c'est-à-dire fii pour reconnaître quartier yi. xam nga dafa am délégué yoo xam ne wax naa la sànq amuñu reconnaissance. mais depuis presque ba Jaxaay di Jaxaay bi léegi ñoom ñoo fa ne. waaw nga jël par exemple comme unité bi ma dëkk nii mu unité 17A benn quartier la benn unité la. mais dafa am par exemple ay délégués yu bëri léegi pour ñu mën a orienté wu il faut que délégué bi bind quartier Omar Kane wala quartier Ablaye Ba wala quartier Massamba Ndour xam nga comprendre loolu la rek bu ñu ko defee ñun on va se retrouver alors que bu nee unité 17A rek. bi ñu xam ci quartier ban délégué la dépendre loolu la rek c'est des précisions mais yooyu yëpp c'est des trucs à rectifier ñu ngi ci plus ñuy dox fu mel ne man fi ma dëkk fii unité 17A benn quartier la à l'avenir il y aura un seul délégué de quartier. d'accord ok d'accord. rapidement bu fekkee nga lekk ñu teg waaw. monsieur Dia man damay rebondir ci question madame Ndiaye bi délégué de quartier bi kan moo koy nommé maire moo koy nommé wala waa quartier bi ñoo koy nommé. c'est dans les décrets qui sont sortis décret c'est le chef de l'État Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall boo lire décret yi dañ ne le maire est nommé par le maire. Dis-moi, le délégué de quartier, le délégué de quartier est nommé par le maire. Donc moi, le délégué de quartier, le maire est nommé. Mais man dama ne fii ci Jaxaay pour un problème de démocratie même bu ma naroon maintenir ñi fi nekk sax war naa ñëw ba ci population bi ne leen bu ma sañoon kat ma maintenir fi diw mii pour x raison ndax dafa am lu xew moom laa leen wax sànq depuis bi Jaxaay di Jaxaay ba léegi ay délégué nekk fi amuñu benn reconnaissance amuñu benn salaire kon ñun bu ñu demee ba leen di réhabiliter rafet na ña fa doon sonn démb ak bërki démb loolu mooy suñu culture mooy suñu aada nga ñëw ne population bu ma sañoon kat ñu bàyyi fi kii mais boo ko waxee mun nañ la nangul te buñ la nangulee day mel ne ñoom ñoo ko fal amaana nag mun nga dem fenn ñu ne la ñoo bañ parce que lii parce que là parce que su boobaa nag loolu beneen fànn la il faut ñu waxtaan il faut ceci il faut cela mais daal bugguñu problème mu délégué de quartier ñu tiire ko mu dem ba fa nga xam ne nii daf ñuy indil ay vote ak ay coow buñ fa waree egg nañ fa egg mais li gën man loolu mooy sama position mooy ñi fi yàgg nekk seen quartier nañu dem waxtaan ak waa quartier ba amaana sax mun nañ ne na fi toog kat waaye na changé doxalin nay defee nii nay defee nii ma ne ko man maire kat maa ngi ciy teg sama bët ñi li ñuy wax bu amee
bu ñu amul nag je nomme quelqu'un d'autre mais nag ñi fi nekkoon ñu valider leen loolu mooy ànd bu rafet mais tegg leen teg keneen day mel ne sax su boobaa dañ naan ah maire bi de dafa ñëw ak ay nitam da fekk ne loolu nekkul sax suñu calcul waaw vraiment waaw Fary ma baale rek nga joxe sa mot de la fin. Amis internautes yi une fois de plus maa ngi leen di remercier gis naa commentaire yi retour yi en plus di leen jox tàggatoo bu dul tàggatoo di remercier tamit les hommes de l'ombre. Merci beaucoup madame Ndiaye ma baale rek nga joxe sa mot de la fin waaw. d'accord comme ni mu ko defee saa su nekk rek ñu ngi remercier waat bu baax a baax monsieur le maire si disponibilité bi. ak ci réponse yi nga xamante ne tey jii andi woon nañ ko te mu répondre ñu nekk nit koo xamante ne nit ku oyof la nit ku jara kii la comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek ñu ngi leen remercier waat bu baax a baax waaye foofu lay jaaree nag di remercier ki nga xamante ne moom moo di mami nekk ki nga xamante ne moo nekk marché bu mag bu nekk Kër Massar ma koy remercier bu baax a baax boo gisee lépp luy pédicule manicule moom moo koy def ku ko soxla rek mun nga dem seeti ko nga woo ko si li nga xamante ne moom moo di 77 232 15 95 boo ko soxlaa rek mu ngi nekk fi nga xamante ne moom moo di marché Kër Massar bi nga xamante ne rek macha allah lépp loo xamante ne rek nit ki bëgg na ko si femme boo soobee yàlla boo fa demee dina la ko defal ci anam bu rafet ba pare macha allah daal comme ni ma koy waxee may jaaree foofu rek di remercier bi nga xamante ne moom moo di Ndeye Sita Couture nekk fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar unité 5 ba léegi rek boo soxlaa lépp loo xamante ne rek si couture la nekk boo fa demee di nga ko fa fekk unité 5 la nekk ci côté kër ñoom Sadio Mané numéro téléphone am nekk 77 495 10 08 495 10 08 kon foofu lay jaaree remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon plateau bi di remercier bu baax a baax Amir Bouna ak ki nga xamante ne moom moo di Abdoul Aziz di leen di remercier bu baax a baax lii salaam bàyyi ma ko benn yoon maa ngi remercier ñëpp jërë ngeen jëf beneen yoon beneen invité incha allah si Café Weekend merci. merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko gisee rek gis ngeen gërëm ak dóor yu bari yi nga xamante ne def na ko waaye ñi ngay joxe seen numéro yëpp ne leen nag dañuy ñëw fay si see xam naa bu fekkee am nga question booy envoyé monsieur le maire nga envoyé ko su ko defee nga joxaale sa mot de la fin. waaw monsieur le maire xam nga Afrique Ouest moom moo ëpp problème mu troisième mandat. te suñu xoolee tey kon Afrique Ouest dañu soxla ay institutions fortes. naka la ñuy def pour mun koo téye. pour mën a téye. am ay institutions yoo xamante ni fortes. non pour man xam nga les institutions sont créées par des hommes. waaw il faut des hommes forts des hommes intègres. loolu nag xanaa ci mbiru yàlla la. parce que yàlla mooy tànn njiit comme ni ñu ko gëmee ay ngëm lañ. il faut que les leaders jël leur courage à deux mains. xam ne nul n'est éternel. et puis ñu jouer par la franchise. gis nga li constitution dëkk yi wax. jarul di ko tripatouiller. jarul di ko changer pour am li nga bëgg. li baax ci constitution nañ ko def bu ma jëlee comme par exemple Sénégal. les assises la ñu waxoon. bu ñu ko jëfee woon du ñu sonn. waaw assises yooyu na mu mel ñu jëm ko copier yóbbu ko espace UEMOA bokk ko parce que bu ñu nee espace UEMOA génn ci CEDEAO bi déjà vous avez l'Afrique de l'Ouest ñu copier ci texte yooyu parce que roy ci lu baax am dagan na bu ko defee constitution dëkk bu nekk dina stable ñu souhaiter am des hommes qu'il faut à la place qu'il faut coup d'état yi dutul am mais malheureusement nag c'est le djihadisme est là. c'est-à-dire Europe daf ñu bàyyiwul. waaw parce que ñun ñëpp xam nañ li la am djihadisme bi. mais daal pour moi pour avoir de bonnes institutions. il faut des hommes forts. il faut copier sur les textes. et l'exemple de texte que je donne c'est les assises nationales. Sénégal am na ci na ko Sénégal commencé ñu appliqué ko dans l'espace UEMOA dans l'espace de l'Afrique de l'Ouest bu ko defee jàmm na ñooy ku am 2 mandats dem sa yoon. ku am benn mandat dem di defaat deuxième élection ñu gagné la. nga xam ne nag sa waay ñu ne éternel. bu ko defee yàlla mun nañu dimbali. waaw merci amoon nañu mbégte ak kontaante nga dalal ñu fii. merci beaucoup affaire bi kii woon doon trop tàngoon na mais sa modeste ak ni nga dalee pour tontu ñu tamit loolu tamit ñu ngi la ciy remercier bu baax en tant que tamit nga nekk ndaw. ñu ngi lay encourager bu baax a baax parce que loolu dina gën a dëgër rek li nga xamante ni mooy leadership bu jeunesse bi kon daam. du yàgg ndax xam naa ne monsieur le maire am na ñu koy xaar fi mu toll nii. dañ lay delloo kàddu gi rek. merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekkoon El Hadj Cissé aussi El Hadj gis ngeen macha allah waxtaan bi nga xamante ni aussi sekk na ko ak monsieur le maire mu nekk loo xamante ni lu am solo la. waaye monsieur le maire man xam naa question bi nga xamante ni moom laa lay laajaale balaa ngaa joxe sa mot de la fin. est-ce que le fait que tey ñu jeunes yi di gis tey ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee ay kilifa lañ
ñu ngi gis ni toujours dañuy wax muy dañ. mu dem ba jeunes yi amatuñu confiance si ñi nga xamante ne mooy li ngay wax sànq politicien parce que le fait que bu ñu nee politicien rek am na fu ñu lay dëkkal est-ce que wax muy dañ ci kilifa bokkul li gën a tax jeunes yi seen bopp léegi jox amatuñu repère si boobu wala boog politiciens yi bokkatuñu si ñi nga xamante ne ñoom jox nañ leen ñu nekk ay exemple est-ce que loolu bokku ci. oui les politiciens ne sont plus des références. waaw jeunesse sénégalaise moom loolu bëri na ci du ñëpp nag mais bëri na ci d'ailleurs sax looloo waral rébellion bi nga gis nii. looloo waral tey boo waxee il faut nga am benn discours bu violent pour xale yi jóg. parce que loolu lañ soxla c'est-à-dire c'est comme s'ils ont besoin de se venger exactement c'est ça. c'est comme s'ils sont juste dañu soxla venger wu envers qui maintenant. envers ki leen tooñ kan moo leen tooñ mooy ki nga wax ki leen di wax muy dañ loolu baaxul en tout cas Olof Njaay dafa lépp mu ne sa waxi ren bu méngoog sa waxi daaw wala boog mag yu baax wax nañ ko kooku jàpp ko wala diw ay waxam bu méngoo ak ay jëfam jàpp ko waaw yooyu c'est des vertus yoo xam ne koo ci bar ma daf ko lépp suñuy mag ak suñuy maam daan ko wax ak suñuy bàyyi te dafa am il est temps de revenir sur les fondamentaux mais wax loo mën def loo mën boo tëddee nelaw quoi de plus simple que de dire li nga xam ne ni da nga koy def li ngay def nga koy wax l'homme qui dit ce qu'il fait et qui fait ce qu'il dit loolu dafa yomb ñun ñëpp bu ñu meloon noonu ah manko mais du am problème mais nag je suis désolé de le dire c'est pas seulement les politiciens de dañ ne le jargon da nga naan man je suis un homme politique mais affaire boobu noonu dafa dem ba gangréner la société sénégalaise Sénégal léegi pour nga tase rek nit ku la wax dëgg muy akulaay taala lu dul dañ c'est rare tey yow mii di wax booy tabax sa kër balaa nga ko jox nit di nga ko seetaat ko. pourquoi boo engagé nit ne ko defaral ma benn poulailler wala benn banque sax le menuisier du quartier ñi nga dem ba fay ko du la ko livrer. c'est kon moom mi ngi ci biir politiciens yi kenn wóolootul kenn kaddu kenn léegi faaletuñ ko. loolu nag baaxul loolu ni Platon doon wax. voilà le début de la tyrannie. loolu baaxul kon war nañ delluwaat ñëpp vers les fondamentaux du politiciens yi rek ñoo war a njëkk ndax ñoo jiite. man mii maire lu ma wax war naa ko jëm waaye nag wax mu egg yàlla la. boo waxee dara lii dinaa ko def nga gis ne mënoo ko def demal ci ña nga waxoon nga leen ah maa leen waxoon kat waaye yàlla dogal na lii. waaye nan la ñuy def mais looloo waral gouvernement ou bien gestion participative li tax sa kàddu doo fot ci kàddu. mooy balaa ngay décider toogal ak askan wi ngeen décider bu ngeen décider loo ëllëg duñ ne maire wax dañ naan ah ñun ñoo waxoon kat waaye jàpp nañ ne lañu waxoon mënutul nekk mais il est temps de revenir vers les fondamentaux dans ce pays pour que quand même le Sénégal meloon wala boog le Sénégal war a mel nekk Sénégal xam ne jeunesse bi dañ amaat confiance ci nit ñi parce que jeunesse bi mooy la force vive de ce pays là Europe boo gisee ñu ñeeñu di daw di ñëw parce que jeunesse bi ñu am ñoom amuñu ko boo gisee ñu ne l'Afrique peut être demain le continent économique dans ce monde c'est parce que jeunesse bi ñu am force vive bi ñu am xoolal li mbënd mi yóbbu xoolal li leen terewul jeunesse baa ngi fi kon jeunesse boobu ñoom ci seen bopp dañu war a dellu gëm seen bopp bañ a yàkkamti waaw parce que affaire yi da nga koy togg ba mu ñor doo xëy rek tey nekk ab ingénieur doo xëy mën a dawal avion mënoo xëy am ay étage nekk un grand commerçant affaire bi step by step la ndànk mais nag dëkk gi mu nekk suñu credo le Sénégal suñu devise dañ ci waroon dëxëñaale dëgg waaw un peuple un but une foi mais la vérité waaw dañuy wax dëgg ndax comme kay aji ngëm lañ mais dañ ne fen bokk na ci bàkkaar yi gën a garaaw kon nañ ko moytu waaw donc man loolu laa am lu may wax vraiment di encouragé waale message boo xamante ni da nga koy lancé waale ñi nga xam te ñoom ñoo dëkk jaay nga ñëwaale seen mot de la fin bon encourager la jeunesse sénégalaise à travers la jeunesse sénégalaise toute la jeunesse africaine pour que ñu gëm suñu dëkk xam ne ñun war nañ mën a réussir fii waaw y a pas de sous-métier fii li fi war a def Afrique bëri na mais on peut pas tout le temps nga ne damay riche coûte que coûte la richesse c'est pas seulement l'argent pour man la richesse bi ëpp solo c'est la liberté et la santé ñaar yooyu boo amee wér-gu-yaram libre quartier bi fu la neex dox xam wax naa leen sànq man aw ma gàddu ko fii laa jaar léegi dox dem sama kër kenn dabuma fi dóor dinaa yàgg nag ci yoon bi parce que dañ may nuyu c'est normal dinaa taxaw mais c'est parce que peut-être dama am liberté kon man jàpp naa ne je suis riche yàlla may na ma wér-gu-yaram man je me dis toujours dama koy wax ñëpp ne man je suis très riche
xëy nag dañuy foog ne en terme d'argent la. Non, c'est parce que je suis libre et j'ai ma santé alhamdulilah ñaan yàlla mu yokk ko. kon loolu mooy lu may lancer la jeunesse sénégalaise. et particulièrement la jeunesse de Jaxaay bi nga xam ne à travers l'électorat bii passé même si je ne suis pas unanime mais li ëpp ci xob yi yàlla man la dogal ma voteel ma nekk tey un maire di lancer appel bi ma lancé woon depuis bi ñu ma installé muy lan fii tout le monde est maire tout le monde est maire man dama yor pouvoir de signature kese mais képp ku fi yeewoo tu es un maire tailleur bi maire nga sa biir atelier mécanicien bi maire nga sa biir garage bu ku nekk jàppee ne maire nga ku nekk di nga jéem di nga defar te bu ñëpp defaree Jaxaay dina defar mais bu kenn di gas fukk di suul fii du mës a jag di masawu aussi ñi nga xam ne ba tey nii ils sont sous les eaux tey boo demee au niveau de Jaxaay 11A 11B 12B au niveau du lycée ñooñu dañ leen di masawu parce que du loo xam ne mën nga ko ñëw dindi ko ak sa loxo ñi sonnoon aussi ci mbënd bi ñu leen di masawu mais di leen wax encore une fois espoir bi ñu amoon ba fal ñu espoir boobu tey ñun lañ ko gën a mën a incarner muy lan on est conscient que dañu dénk moomuñu fi de dañu dénk yàgg-yàgg on va rendre compte yàgg-yàgg on va quitter ici kon nag yooyu kàddu laay wax waa Jaxaay et puis di leen tàllal loxo surtout les personnes ressources je lance un appel à toutes les personnes ressources de Jaxaay ku ñu seet ku ñu seet siwul xam nga ñun mënuñu xam ñëpp mais ñëpp xam nañ mairie bi dañu ñëw ku nekk da nga mën na lii kat mën naa ko ñu ànd ñun ñëpp pour le développement de Jaxaay parce que nag man je ne suis qu'une porte d'entrée naa yëg naa coordonné mais du ma ne mën a déedéet affaire bi ñun la waaw kon nag comme que affaire bi ñun la man je dis vive le Sénégal vive la commune vive le département de Kër Massar mais surtout également vive la commune de Jaxaay Parcelles. merci beaucoup mbokk yi xarit yi ñuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni tey moom moo ñu dalaloon fii di monsieur le maire Abdou Aziz Diané macha allah dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni wax na ko fi mu nekk loo xamante ni macha allah day am solo buñ la dénkee ak lu mu mënti doon ngay communiquer parce que moom la ñuy faral di wax saa su nekk ndaxte communication dafa bokk ci piliers yi nga xamante ni fii ak yaa ngi koy def mën naa wax ni réeroo li ngay juum wala bokk li ngay réeral du bëri ndaxte souvent dañ lay dénk dara doo communiquer ñu bëri jàpp ne liggéeyoo fekk ñàkk communication bi nga ñàkk communiquer mooy waral ñu bëri du ñu xam ni xaw moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko fi yaa naa képp koo xamante ne rek mi ngi yeewoo Jaxaay wala Kër Massar yaa naa tey bu dégloo émission bi dina am lu bëri li nga xamante ni dina ko jàng fii ci Jaxaay ñu jaajëfal bu baax a baax sama gars yi nga xamante ne saa su nekk ñoom lay àndal ci émission café weekend may nuyu bu baax a baax nag sama mbokku waalo yi may nuyu bu baax a baax sama mbokku waalo yi ndaxte waalo la di nuyu waa Ndomba di nuyu également waa Dangan di nuyu nag day Fatou Traoré ak ki nga xamante ne moom mooy Ndate Faye ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Faye di nuyu Ousmane Traoré ak Lamine Traoré di nuyu aussi tamit Mohamed Ali Diagne de la part de Lille Salam Lille Salam aussi tamit ñu koy nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moo nekkoon ci réalisation bi di Amir ak ki nga xamante ne moom mooy boo na nekkoon ci cadrage bi di nuyu Abdou Aziz di nuyu sama gars yi nga xamante ni tey gisuñu leen muy Rama ak Awa ñoo ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu nag suñu partenaires yi nga xamante ne saa su nekk ñoom la ñuy àndal ci émission bi muy waa Bébétaay di céréale locale bi nga xamante ne macha allah jigéen ñëpp dañ koy soxla si seen ay doom di nuyu également école de santé bu mag bi nga xamante ne saa su nekk ñoom aussi tamit dañuy ànd ak ñun ci émission bi muy waa Elite Santé ak waa EBS di nuyu ñëpp mbokk yi xarit di jaajëfal nag Pikine waa Pikine bi nga xamante ne ñun fa la ñuy yeewoo saa su nekk di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox dig daje beneen yoon ak seen beneen émission Café Weekend jaajëf